asalaamaaleykum ami internet IM Télé TV International Média TV ñu ngi nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan à travers IM Télé TV International tey nag ñu ñëwoon fii nga xamante ne mooy Rufisque dalaloon fii ki nga xamante ne mooy général Tam mu nekk écurie Songane Gueye nekk suñu mbër bi nga xamante ne tarkala macha allah du ma def lu dul dugg ci biir def sama interview def sama interrogation ba ci kanam tuuti ma daal di ñëw dalal sama mbër bi nga xamante ne mooy général Tam ñu dem ni ma leen ko waxee woon sànq rek ñu ngi nii ci biir kër ki nga xamante ne fii la général Tam dëkk ma toog ak ay yaayam toog ak tantam toog ak yaayam waaye dama ne ba tey rek ay yaayam la ñu ndax mère bi toog nee na moom mooy yaayu Tam tarkalla macha allah dañ koy jox rek mu tënkuñu ay kàddu rek yi nga xamante ne dina ko jëmale ci général Tam yaay booy noo def. maa ngi fi asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla ci seen ñëw bi ngeen ñëw fii jëme ko si sama doom jox ko cër ba egseex moom ci biir kër gi fi mu juddoowu fi mais fi la màgge man nag dama luye woon ci kër gi koñ bi ñoo ko bokkoon. mais naka jekk depuis ma luye kër aada en 2007 ba léegi Tam masul changé ci man jox na ma cër am na ci man considération yaru na tap na déggal nañu ñun ñi ay waajuram donc dañ koy sant di ko ñaanal yàlla mi nga xam ne mooy yëkkati yàlla naka kawee ba firdaw darajay Muhammad parce que Cheikhul Khadim tante sànq ci sa biir wax man dama foogoon di sax da nga bokk ak yaayu Tam ndey ak baay mais ci biir wax da nga ne yow locataire nga fi woon macha allah kon relation bi nga am ak ñoom rafet na trop ndax démb rafet moo tax tey ñu ñëw ci tey ndax démb bu ñaawoon yaakaar naa ne lii yëpp du am yaa booy mën nga ñu wax tuuti li nga xamante ne rek nekk na ci Tam muy jikkoom. Tam boo déggee ma ne dama luye woon ci koñ bi dëkk kër aada mais terewul bàyyi Tam maamam ak sama maam mi jur sama yaay ñoo bokk ndey ak baay ñoo toppante te mbokk googu xamuñu ko woon lu dul bi ay at weesoo la mbokk googu soog a feeñ muy sama nijaay papi Tam di sama nijaay donc Tam di sama sang di sama xarit di sama doom yaay Tam nekk sama xarit boo xam ne dafa ma sës rëkk te rëkkuma ndax këram bu ma ñëwee këram bu dul këram di kër yaay joor demuma kër keneen sama kër laa yem te heure bu ma wéetee fii laay wéetalu ko te heure bu ma ñëwee mu defal ma bu ma amee lu ma naqari mu waxtaan ci ak man muy Jama Gueye Sarr mii mënuma ko fay nag yàlla na ko yàlla fay dara jëy Mouhamed Tam nag bàyyi man yàlla laa koy bàyyil yàlla mi nga xam ne kenn la moom laa koy bàyyil dara jëy Mouhamed jërëjëf. jërëjëf yaay kàddu yi rafet na Olof Ndiaye dafa am lu mu wax fecc liir bu neexee nday jaa tee ca mbagg ja damay ñëw ci yaay nga xamante ne mooy yaayu Tam yaay booy ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu maa ngi leen nuyu di leen fay di leen baalu àq te di leen baal àq si weeru koor bi ñu génn nii yéen yàlla boole jéggal lépp lu si jaamu yàlla yal na ko yàlla nangu si barke Seydina Muhammad Tam nag man de maay yaayam waaye sama xol de tàngul si moom te su may wax si moom sax wax yi du li may wax mënuma wax lépp Tam parce que Tam dafa judd fekk fi ay magam muy Souleymane Diop mu uuf ñëpp nag amul ku bokkal ndey amul ku bokkal baay ñëpp la uuf yaatal ñëpp Tam ñoom ñu judd si loolu def comme fii boo ñëwee ngoon da ngay gis boobu nga si biti day fees della xale yu góor Tam leen fi indi te lépp Souleymane Diop la ndax Souleymane bu wàccee ne na war gaama suukaram ne na toog leen attaay oo say xale ñoo toog attaay ni mu yaatale ñëpp noonu la Tam yaatale ñëpp Tam noonu la yaatale ñëpp te xale bu baax xale bu yëg nit xale bu ma bëgg bàyyam bëgg ñëpp bëggal ki Fatou mi di wax dafa mën a wax rek di wax man ba ma feebaree léegi nekk ni juróomi at tension jàpp ma saa yi ma xëyee moom laay gis su ma gëstoo moom laay gis samay mbokk bu ñu ñëwee dañuy fekk Fatou toog bu ñuy ñibbi fi dañuy bàyyi Fatou guddi la fi ñëw bu nekk yaramam neexul mais du xëy mukk te ñëwul moom ma yore gërëm waaye du man mii fi la dëkkoon nag si kër aada gi ñu jàkkaarloo Tam nag mami mii ko mami mi leen indi fii Tam léppam Tam a ko xam moom mami léppam Tam a ko xam mami fi la dëkkoon si koñ waaye nag moom it maa ngi koy gërëm ga sama dëkk ñaanal yàlla koor gi sama réer ndogu day ñëw dugal ko si cag-cag bi indi ka ndax dañ ne na ko la defal lu baax
nga wax ko boo ko waxul buy lim ay noonam na la sa gërëm man nag yàlla rek laa ragal dama gis lu yàlla tam nekk na taalibe Cheikh Sadou bu baax taalibe la nu dee ay taalibe la ndax daf si juddu waaye nag moo nu gën a bëgg sax Cheikh Sadou bu xësee ba koor gi jot tam du am jàmm du am salaam léppam nimsaat rek li mu wax nimsaat njaay mi muy jaay togg gi muy togg nii da ko arrêté woon ndax nimsaat muy xale nag waaye xale bu bëgg seen Cheikh Sadou li muy def na si kër Cheikh Sadou mii li ngeen di ut si moom mii yàlla ko seen Cheikh Sadou fay làmba ju mu am nag dama koy ñaan xëy na yàlla moo nangoogu rek waaye suñu xol tàngu de papaam day yor kurusam du ñaan damay ñaan dañuy ñaan ñun ñëpp waa jàkk dañuy ñëw fii di ñaan yàlla nag mooy maye te ko yàlla may di nga may yàlla ka maye gore bés bu jotee rek day yomb ñu ñaan si yàlla bés bu ko yàlla may te combat yàlla na am ndam si barke Seydina Muhammad salaam si barke Seexul Xaadim yaa booy kàddu yi rafet na loolu macha allah fàttewu ma suñu jigéen jooju nga xamante ne mooy jigéenu tam di xaritu tam mami Gassama Jaabi maa ngi lay sant di la gërëm bu baax sama mag ju baax sës si man bañ xiiful bàyyi ñu xiif bàyyi ñu mar macha allah lu ñu bëgg suba ba ngoon rek mami Gassama mu ngi ci taxaw tarkalla tey bu ñu ñëwee fii nii tey yaa booy di seet si général tam jëmm ak mami Gassama moo tax ndax mami Gassama topp na ma guddeeg bëccëg suba ngoon xadi defaral tam émission kon lépp yow la ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax mami Gassama Jaabi ci kanam tuuti dinañu ñëw ak yow ndax xam naa ne sax baax yi nga yor di nga ko wax ci tam yaa booy ma ñëwaat ci yow tam mi nga xamante ne mooy sa doom nekk taalibe Cheikh Sadibou laata mu doon bëre ndax àndoon ngeen ci ak moom mosuñu yaakaar ndax xale lu mu bëgg rek gunge ko sax ndax xale lu mu bëgg danga ko cee gunge ndax yàlla may ko sa ndam mais boo ko teree du sa am ndam ñun nag xëy na ndam li yàlla ko joxagul mais ànd na si ay waajuram papaam ànd si ay magam yëpp ànd na si buy bëre dañuy sonn bëgg lu nekk la magam yi def surtout Souleymane lu ne lay def fu xam nekk dafay dugg tam da koy dugg Souleymane da koy dugal oto di ko yóbbu fu nekk di ko utal ay ñaan yàlla ko may gu rek nee na tuuti yàlla ko may yàlla na ku may nga may lu jot yomba rek lu jot yomba xëy na mën naa am ndam te duggal si moom bu gënu si moom yàlla bu ko yàlla jox dañuy ñaan loolu xëy na daa gënu si moom moo tax yàlla joxagu ko dañuy gis tam buy bëre mbokkam yi waa Tëngéej waa sant yàlla ñëpp dañuy jóg taxaw kon ndam yàlla moo ko mayagul ndam dëgg la mais yaa booy defetu tam bu demee bëre ji ba ñëw mu am defet loolu noo koy dundee defetam damay sant yàlla rek di julli si yonent bi ndax damay sant yàlla ni muy ñëwee bu ñëwee dee bañ dugg si kër bu ko defee ma koy tagg nekk fii indi woo fi gàcce ndam nga fi indi xale yi góor yi jiital ka tam yow la nu bëgg ndeysaan mu ñëw mu xëy na du wàcce ma ni dem ne wàcceel ma ko ndax comme samay tànk baaxul wàcceel mu ñëw mu toog ma raay ba fa nekk Alassane ak Seyni ma réer a jas tam naa ma ne ka lii lu gàcc si yow li nekkoon gàcc mooy nga ñëw ñun ñëpp ne du mooy la wala xale yi du mooy la waaye teel la xale yi gën a bëgg daana ko daga naka danay Kéwé Diop wax Ali Baba Diop danay Birama Sadi Kéwé Diop wax Mamadou Sall la bendoy waaw ma ne ka tam naa ma ne ka danay coon aram jàmm tabaski faal gàmmu am laa Diop mbas mi jàmm Massar Awa Ndiaye bàkk ko lambay sugu yaar yow sama matt xali maa ko tax a jaar dem jàkka ko tax a naaj tam maama wàlliwu la woon Birama Sarr mi jur sama papa wàlliwu la woon danaa dem sa géej ga jël sa talaam mu tànq sa ndox ma muy ndox mu lewet doom mu di si jàpp àjjuma ba àjjuma del si dana Kéwé Diop ak Ali Baba Diop moomu indi fi gàcce ndam la fi indi ma su fi indi gàcce nag ndam doo nga la fi indi nu si bég nag di ko ñaanal yàlla bu ëllëgee ba ko yàlla may yàlla na ko yàlla may ndam si kantunu yàlla yonte si barke Cheikh na Cheikh Sadou kàddu yi rafet na tey yaay li nga wax ni daw na yaram macha allah ndax am sa doom ba pare di ko tagg jël ko taf ko ci sa bopp bëgg ko kon tam waaw sa papa lañ ko tuddee sama papa lañ ko tuddee ndeysaan kon yow dam sa doom la ba pare ñëw nekkaat ci sa papa yaay yooyu bëgg ko kon dañuy naan tam mu gën a góorgóorlu rek yàlla baax na yàlla defal ko ndam ci combat am bii di ñëw te yàlla am na ko yàlla dina ko def te yaa fusul nag fi nga gis xam nga li liggéeyul mu ngi ubbi restaurant di togg ay reeram du xëyee di togg fajar mu jóg nduggi ji ñëw togg ndekkeem xale yu góor yi ñëw toog fi di ndekki bu guddee koñ bi day fees del reeram yi muy jaay am ay commande am na yéeg yoo xam se ne ko commandé reer bu gisee ko am xew moo xaale yow mu ñëw toggal la say añ bu bëggee mis wi la kësiri at xaana gi gàmm gu jot moo fay togg moo fay mis wi umal falli tama koy toggal tama koy defal mis wi wallahi yaa fusul de Jóob xëy na yàlla ñëwagul rek yàlla
li naan ni ñu koy waxee dagg gu xaw ma takk boo gis wërsëgu waaye xëcc koo gis wërsëg dagg gu xëcc dagg bu kii dina ñëw. mu ngoogu dina ñëwi Day ñëw. yàkkamte yàkkamtewul dara am waaw kay ñu ngi yaay booy ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax lan ngay tàggatoo ak waa IM Télé TV ñi nga xamante ne tey ñoo seet si woon général Tam. ñu may tàggoo yéen mais di leen ñaanal rek fu ngeen bëgg a yegg ak seen rajo bii ak seen télé bii yal na leen fa yàlla yoon te ba yeggali lépp li ngeen suba ba ngoon jot yal na ko yàlla mottal si kàntanu yàlla yoon te ba kenn du ji xorom di witte kaani kenn du ji suukar di witte xorom li ngeen ji rek si lu baax rek loolu la leen yàlla defee te kuy def lu baax yàlla la koy fay seen télé bi fu mu bëgg a yegg ak yéen yal na leen fa yàlla yeggali yal na ngeen dund ba am seen télé bopp si barke Seydina Mohamed. waa kay tante lan ngay tàggatoo ak ñun yow mi nga xamante ne yaay tante Tam di yaayam di xaritam. li may tàggatoo mooy di leen sant di leen gërëm yéen ñi ñëw di leen interviewé di leen ñaanal luy baax yal na leen dal ngeen bokk ak suñu njaboot yëpp ak mbooloo mu jullit mu ñu yéene jàmm waaw man nag simi sa mbax Alassane Birame Ngoné Ndoye maam gunda seen bàyyi lu gën a yoon la jiw seen yoon na mat laay wax Tam ndax sama doomi ni jaay la te bi ma ko xamee ak léegi yàggul sant yàlla da nga dëkk si fi apan nga mbokk daal di feeñ. waaw soog a feeñ des années durant mbokk soog a feeñ waaw te li ma wax rek bu dul sama nijaay yaayam ji moo ma gën a ci considéré Jama Gueye mënuma ko fay sama buntu kër ñaare bu ubbeekoo jamaa ko ubbi moo ñëw gaare oto wala oto indi ko wala sama nijaay indi ko ñu ñëw fëgg buntu bi ma ubbeeku bu dul loolu yàlla def na man sama wéetaay dama wéet mais heure may wéetali ko fii laay wéetali ko ci kër gi te am na noo xam ne bu ma ko téye woon dama am boobu possibilité donc sant yàlla rek laay def. dëgg la yaay bu ñu jooyloo ndaxte ñaan nañu yàlla def suñu émission ba pare te rongoñ du tuuru yaram moo daw da tax lépp li ngay wax li nga xamante ne tax na tey yaa ngi tuur ay xéwal sa biir xol nga ko tibbee yaay ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax te xam nañu li ngay wax nii sa biir xol nga ko tibbee te ñu ngi lay sant daal. sant yàlla rek sant yàlla judd ci yonent bi sant Cheikhul Khadim. ba tey ñu ngi fii nii ki nga xamante ne mooy kër général Tam ma teewal fi ki nga xamante ne mooy jigéenam di xaritam Mamy Gassama Mamy ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Khady. Mamy tey ñu ñëwoon fii nga xamante ne dañoo fii nii nga xam mooy Tëngéej teewal seet si woon ki nga xamante ne mooy général Tam te Tam ku ko xamee ko bëre xamee ko ci lépp daal nga bëggoon nga may ñu tuuti rek ci général Tam. salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay waa Tam moom géej la su may wax si moom du jeex. nit ku baax la. peut-être yàlla joxagu ko chance pour mu am victoire. mais nit ku baax la nit ku am yëg-yëg la ku bari yërmande la ndeysaan nit ku baax ku bari yëg-yëg ku am yërmande Mamy mën nga ñu wax tuuti nga may ñu tuuti rek ci sa relation ak Tam ba ngeen yegg si fii nii tey parce que tey ji Tam tey buñ ko joxee émission waaye IM Télé ñëw fi yàlla ak sa jëmm a tax naka ñëpp xam naka ñëpp yëg ndax topp nga ma suba ngoon guddeeg bëccëg woo nga Dame woo nga Amir bàyyi woo kenn topp ñu jox leen Tam émission kon tey ñun bu ñu ñëwee Tëngéej rek yàlla ak sa jëmm jee tax ndax na mbébétoon nañ ko xëy na yàlla nii la ko nammee woon ñun lu tax li waral loolu ak sa relation ak Tam nga may ñu ci tuuti. dëgg la li nga ma laaj neex na ma torop Tam lu ma deful ci moom rek dama koo amul Khady. Tam bëgg na ma yërëm na ma nit ku baax la moom laa mujjee xam si kër gi. jatu laa njëkk a xam bi ma ñëwee fii dëkk moo ñu boole ñu dëkk bu rafet nag bi ma fii taxu keroog Tam moo yóbbu sama bagage te bu ko neexoon mu ne dëkkandoo la rek du ko def ak ay xaritam yëpp ku mu xam bëgg na ma xam ko te pourtant man defaluma ko dara jatu laa xam après ma xamee jatu laay moo si topp Tam laa mujjee xam si kër gi après seen yaay nag bëgg na ma torop dina ma woo dina ma seet fonk na ma lu ma ko toggal bëgg na ko nit ku baax jaboot la te gis nga kër gi yi nga ñëw nii tey ñëw nga fu baax ñëw nga si ñu baax ñu bari yërmande ñu bëgg nit ñuy xeex ndax nit tax Tam nag moom su may wax si moom du jeex Tam baax na bëgg na nit yaatu na
alalam du ko boole kenn lenn rek moo mën a xari si moom dafa gaaw a énervé te góor gu am jom noonu ngay mel da ngay bañ yenn itam taxawaaluwul doxul tam day teel a tëdd su ma ko oowee sax su ma feebaree su ma ko oowee ne que dama feebar day bàyyi njaay mi fekk ma ba ci clinique ba te bu ko neexoon mu ne du ko def wala mu oo ma di ma oo ne man toogal xaar ma ñëw jël se la loolu ku la bëgg rek moo koy def xat yi ku la bëggul du ko def te pourtant man am naa ay mbokk su ma si oo da ngay jóg mais su ma nekk dama feebar su xëyee balaa tëdd dina ma woo bu yeewoo dina ma loolu ku la bëgg rek moo koy def bu ma bëggul woon du def lépp tam nag moo xam li mu bëgg yàlla na ko yàlla defal combat bu mu jublu yàlla na ko ci yàlla may ndam ci barke Nabil Moustapha man ñaan rek laa am. dëgg la pareeguma ak yow ñu gis ni tam dafa am 2 combats am 2 défaites. yan conseil nga koy jox. mu defar waat toog borom kanam gu ñuul ñàkkul dara te tam dafa war a am victoire ndax ñi muy àndal ñëpp ay jàmbaar lañ ay nit ñu baax ñu ko bëgg lu mu sumb dañ koy sumb xaritam dafa am yërmande de ku xewle moo ciy jiit. day oo ay nitam ñu jàpp si loo ko jox mu ne soxlaw ko te bu ko neexoon mu ne am na liggéeyam du bëre mais jom la am moo tax muy liggéey boole ko combat ak di bëre mais nag man waa CNG dama leen mere parce que xam nga lu tax ma mere leen saay bu tam amee combat day mel ni dañ koy xeex te loolu dafa war a jeex parce que écurie Songane Gueye dafa yaatu ñëpp xaj nañ ci géej la ñun ñoo bokk ndey waa Tëngéej ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay dañu war a jàppalante mais bu ñuy far fii di far fii dara du dox bu ñuy farandoloo ñëpp lépp day dox man loolu laa am lu may wax si loolu. CNG nga ne dañoo war a lan. dañoo war a jàppale général tam loolu mooy yoon parce que tam ku ko jàppale mu dem. voilà à propos ci loolu. loolu parce que loolu boo ko waxee rek am nga fi nga ko teg. lan moo la motiver yow ba nga wax loolu noonu. parce que liñ koy wax ak li ñuy def du benn. comme lan. parce que bu dee dañu def signature contrat. mbër biñ koy wax ak bi muy bëreel c'est pas la même chose te àdduna du noonu. maanaam mbër bi da koy ëpp wala moom mooy ëpp mbër bi. waaw parce que mbër biñ koy wan nii bu ñëwee dafay fekk beneen mbër bu ko ëpp. mu daal nit boo koy jox combat da nga koy jox ko mu tolloon xadi. mu daal di tiit daw. non du tiit sax tam fu mu dem jom lay demee. tam du daw gaynde la kii ngay gis nii. gaynde la de xadi du daw. dëgg la. ndeysaan sa mot de la fin ak lan ngay tàggatoo. waaw man tey dama kontaan. parce que lii nga defal tam dafa mel ni man nga ko defal. man maay tam mooy man. lu ko waay defal man nga ko defal. moom laa mujjee xam nag. mais nit ku baax la. lim ma wan rek loolu laa ko delloo. bu ma wanoon leneen laa koy delloo mais lii la ma wan lii laa koy delloo nit ku baax la maa ngi koy ñaanal. combat bu mu jublu wala bu muy mbébét yal na ko si suñ borom may ndam ci barke Nabil Moustapha te tam day dem de dara du ko téye tam mii day dem de commencé gul sax day soog a door nii rek yoon nag du ñàkk tolof mais yàlla baax na nañ dem rek yàlla baax na. Mamy Gassama kontaan nañ ci yow ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax te ma waxaale la sa yóbbante bi. merci daam ñoom Amir nee nañu kontaan nañu sa ceeb neex na sa ndoba daan neex na macha allah yow IM Télé nga bokk yow yaa ngi biir IM Télé yow IM Télé seen i jigéen nga jigéenu IM Télé nga rakku IM Télé nga magu IM Télé nga kon yow IM Télé yaa ngi ci biir dara du la ci génnee macha allah. kontaan naa ñooñu samay xarit lañ ñoom samay xarit lañ ñooñu aw ma seen fay. samay xarit lañ dinañ ma woo dinañ waxtaan ak man. waa Amir sonal na ma mais daam moo ma gën a sonal. mais daam dégg nga loolu Mamy Gassama dina sonal nga ko loolu macha allah allez Mamy ñu ngi lay jaajëfal. merci beaucoup Khady yow tamit yàlla na sa jàmm yàgg. waa fépp fuñ lay xaar. yàlla nañ la fa fekk ci barke Nabil Moustapha man mënuma wax ci yow ndax su ma waxee ci yow émission bi day yàqu. nañ bàyyi noonu rek yàlla baax na. kontaan naa. merci. gars yi nag seen yaram tàng na macha allah ñu teg fii ki nga xamante ne mooy rakk général tam bokk ak moom nday ak baay sëñ bi nuyu nañ la. ñu lay fay. nga bokk ak tam nday ak baay lan nga mën a wax ci tam. kii nii. da ngay téye micro bi wax si moom géej la. ndeysaan da ngay wax mën a bu wax baax si moom. géej la quoi. ndeysaan ñun fee la ñuy toog. ndeysaan sax bu rombee jàmm la sekk ñun asalaam. ndeysaan te ñun boo ñu yéenee jàmm rek xam nga. ndeysaan après rek ñuy sonal quoi. dëgg la war na yàlla. dëgg la ñu gis ni tam nekk ne parce que ñëpp benn seede bi lañ nekk di seede tam dafa baax tam dafa baax tam dafa baax lan la leen liggéeyal au fait. waaw dafa liggéey loo xam ne nii moo xam nga moo jiitu suñu juddu. dafa liggéey loo xam ne moo jiitu suñu juddu. ndeysaan te tey buñ koy wax fii nii. billaay duñ fi jóg. dëgg la
voilà. nga bokk ak tam nday ak baay lan nga ñu mën a wax ci tam li nga xamante ne au fait yéen xam ngeen ko ci moom te ñun xamuñu ko ci moom. foo ko woo lu mu guddi guddi dala fay fekk dëgg la lu mu jàppoon da koy bàyyi dëgg la. lu mu mën a mel lu mu jàppoon da koy bàyyi day ñëw. par rapport ak ces combats yi nga xamante ne jot na ko am muy 2 combats 2 défaites mu doon loo xamante ne métti na trop te ngeen dëkk sant yàlla gi ngeen chaque fois ngeen koy méttitlu lan la au fait. waaw da ngeen a mais- manqué ñi leen di jàppale wala daal lan la au fait. waaw jàppale tamit. gi nga gars yi dañu war a geesu ko waa faw ñu geesuñu ñi fi dëkk ñi fi dëkk faw ñu geesuñu parce que ñun baay kii mooy suñu lépp la ko waa kii nii dafa war a taxaw dëgër yaa ngi dégg kii dafa war a taxaw dëgër ñi ko war a jàppale nag suñu leen waxul sax ñoom war nañ xam ko waa parce que tamit am na loo xam ne nii bët bu rusul rek toj ñi fi nekk autorité yi nañ génn jàppale général parce que essence yi nii ñun taxaw nañ ko waa fu teeku lu mu jar dañ koy def duñ leen xaar nag si dara waaw ku si am sa ñaar fukk sa 100 francs booy indi duñ la ko xeebal de dañ koy jël. dëgg la ngeen nekk ci ginnaaw tam instant bii nii lan ngeen pare fi nga xamante ne tey bu ñu leen ko joxoon ci mbir rek di ngeen ko jël. ñun ñu soxla bëri nañ de soxla nañ zikiri caajoo soxla nañ la bu baax parce que li ngay daanu dafa bëri soxla nañ la tam tamit lu mu daanu dafa bari. mais tamit zikiri caajoo li mu daanu bëri na de yaa booy zikiri caajoo yaa may dégg bu baax li nga daanu dafa bëri jël ñu bëre à part Zikri Thiadio. kii na ñëw papa baari na ñëw papa baari ñu ngi lay xaar lekkal avance bi ñu bëre voilà bañuñu kenn voilà ñun dañ bëgg a wane suñu bopp essayé nii loolu yëpp jeex na pare nañ fépp nag waaw. daa mel ne jeunesse sant yàlla bi écrit songaan ngay gi jóg nañu déggal loolu xale yëpp instant bi pare nañu yéen waa CNG yéen la ñuy wax jël leen général tam mi nga xamante ne tey pare na taxaw na pour bëre mais loolu dama ciy ñëw après ak général tam sëñ bi looy tàggatoo. man nañ suñu dëkkuwaay la ñuy tàggatoo ñun suñu indépendance la ñuy xeex muy sant yàlla fii waaw moom la ñuy xeex. dëkk sant yàlla nekk ba tëngee. voilà moom la ñuy xeexal li ñuy xeex moom mu ngi siy fekk si bu baax lu ñu bëgg mu ngi siy taxaw instant yii nag xam nga la moo jot ngeen jox ñu combat jox ñu avance ñu taxaw xam nga dem waxtaan ak suñuy mbokk ñëw taxaw dëgër te ku ñu leen jox baax. te ku ñu jox baax na pare nañ. dawu leen dara. dawuñu dara ragalu leen lool. dagañu lool. internet IM Télé TV ñu ngi waat fii nga xamante ne moo di Rufisque sant yàlla fàttewu ma maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp ku ci mel na Dame Ami ñi nga xamante ne ñu ngi foofu ci régie bi IM Télé TV dañuy suivre ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ma chérie Carla adoré je t'aime beaucoup merci beaucoup fàttewu ma ki nga xamante ne mooy yaayu Anta di yaayu Jibi di yaayu Siyaaka dama koy wax saa su ne duma ci taay rusuma ci dara dawuma ci dara di Mami Gassama kooku sama magu bopp la sama xarit la maa ko bëgg fii laa la def Mami Gassama dama bëgg nga xam loolu ndax xiifu ma maru ma raflew ma macha allah nga nekk une cousine adorable aimable macha allah yal na la yàlla defal jàmm ku lay xaar yal na xaadi lépp li nga xamante ne yootu nga ko yal na nga ci jot macha allah ndax sa xol rafet na baax nga tarkaar la macha allah nga nekk jigéenu tam kon ñu ngi lay sant di la gërëm rawatina ñii nga xamante ne ñooy ay xaritu tam mënu ma lim nag seen tur waaye jàpp naa ci benn Moussa genre yooyu noonu ana tailleur bi maa ngi leen di nuyu bu góor waaw maa ngi leen di nuyu bu baax a baax rawatina yéen waa sant yàlla tey jii na dañoo ñëw fii nga xamante ne mooy sant yàlla macha allah ngeen bokk manko bokk nday ak baay ndax lii rek wane na ko du ma def lu dul waxtaan ki nga xamante ne mooy suñu mbër ndax xam naa ne yéen ñëpp yéen ñu ñuy suivre à travers IM moom ngeen doon xaar général tam écrit songaan ngay général tam nuyu nañ la. oui ñu ngi lay fay di la jox sa wàccuwaay bu baax. di la tàll suñu micro nga nuyoo defal lu la saf tey xoolal waa IM Télé la set si defal lu la saf zemberel mbolli naka xale yi waxee. waaw noonu la demee comme ni nga ko waxee rek gars yi waxee ko noonu ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si rënt bi. sant suñu ñaari waajur di sant bu baax suñu wasila maam seen Cheikh Sadou. macha allah am nga di ñaanal kilifa aada ya kilifa diine yi. am nga di ñaanal bu baax a baax ñi nga xamante ñoo génn àddina. ak ñi nga xamante ne ñoo tëdd si hôpital yi si kaso yi. xam nga ñëpp ñu génn gaay na parce que ñu ne si kaso bi bari na sama gaay ñu leen di ñaanal bu baax a baax ñu génne xam nga ba dellu seen i njaboot quoi di siyaare bu baax waa gargot bi di siyaare waa Tëngéej di siyaare sama gaay yi Baye Fall yi ñi sama ginnaaw maa leen di siyaare bu baax sama booy Baye Fall yi xam nga di siyaare ñëpp di santaan ñëpp waaw.
tey ñu seet si woon la fii nga xamante ne mooy Tëngéej sant yàlla lan nga ñu mën a wax si sant yàlla parce que mboole bi ñu fi gis rafet na macha allah neex na ndax woote ñu nit moom mën ngaa luwee nag lépp ba mu des ay nit ndax mënoo luwee ay nit tey ji nga xew la ñu wuy si la donte na néew na bëri na mais gis nañ fi taxawaay bi nga xamante ne gars yi taxaw nañ ko lan nga leen liyoon. waaw Tëngéej moo demee noonu. Tëngéej moom mën naa ne. waaw ñun autorité rek moo ñu sonal mais ñun ñi góor yàlla yeeg xam nga. jeunes yi nekk fii xaajandoo dóorandoo lañ xam. parce que boo amee combat boo yëpp ay génne wax dëgg yàlla parce que Siteu wax jooju muy wax fii la ko déggee liggéey ngir sa dëkkuwaay am doole ngir say noonu. dëgg la loolu ñun waa Tëngéej ñoo ko fi génne loolu slogan Tëngéej la. dëgg la amaana moom da ka njëkk a génn nii rek wax ko. mais ñun ñu daan doxee noonu liggéey ngir sa dëkkuwaay. maanaam devise su Tëngéej la. voilà dëgg la liggéey ngir sa dëkkuwaay am doole ngir say noonu. ñun Tëngéej benn bopp lañ. dëgg la kenn mënu ko xar ñaar. si booy yëpp nag booy boo leen fekkee laa la wax nii ñu toog nii wala si baaxaay nii. nga xam ne fii nii benn bopp la quoi. dëgg la waaw mais amaana benn jàppale bi moom lañ desee am. dëgg la muy côté autorité yi quoi. dëgg la côté jàppale bi côté autorité yi loolu yëpp dinaa ci ñëw yow tagal foofu sa baaxaam damay ñëw tuuti nga delluwaat tuuti ci ginnaaw ba ngay doogaay jógee ba ngay doogaay tàmbali dugg ci làmb fàttew ma maa ngi nuyu de passage doomu dango bi nga xamante ne mi ngi écurie Songane Gueye maa ngi la nuyu bu baax a baax di nuyu écurie Songane Gueye yëpp macha allah man nee naa yéen a ñu tax a jóg yaakaar naa ni man sama liw page YouTube IM Télé TV boo leen fa duggee presque écurie Songane Gueye rek a ci nekk ndax yéen a ma bëgg leen kon man yéen laay safoo macha allah uy maa ngi ñëw tuuti ci kanam boo delluwaatee ci ginnaaw tuuti ba ngay doogaay tàmbale ba nga ñëw say parents lan moo la motiver au fait ba nga xam ne parce que maçon mi ngi fii lépp liggéey boo xalaat mi ngi fii mais lan moo la motiver ba nga dugg ci làmb ba nga ne man dama war a dem bëre. war a andi ndam wala def nii lan la. waaw ñun làmb dañ ñëw. mën naa ne dañ comme diñ jógee jokkul doon ay xale nekk si dëkk bi fii. dañ ñëw fekk fi làmb ko waa ñu fekk fi ay mbapat chaque jour. ndem si yàlla si moo ñu dugal si làmb muy maam ngañ ñu ngi koy ñaanal yàlla xare ka àjjana. ñun moo ñu dugal si làmb moo ñu daan yóbbu làmb ñuy bëre. moo ñu daan contact loo moo ñu daan entraîné noonu moo ñu daan def loolu lépp. waaw yàgg nañ dem làmb fu ne lañ dem làmb nag li ngay gis. parce que yàgg nañ boo suñu saak di dem si àll bi di bëri. ba yàlla def li muy def nii tey. nit ñi duñu wuyu suñuy bëre arène. mais làmb mën naa ne sonn nañ si daal. waaw liñ bëgg si làmb. amaguñ ko de mais sonn nañ si. maanaam su ma comprendre ba avant ngay dem làmb da nga rampé mbapat. waaw dem ba dugg ci kii. waaw fii nii sama buntu gaale jël naa fi drapeau ba taay. mbapat waaw ndeysaan sama buntu gaale fii. ndeysaan lu olof Njaay di wax rek. bay moom si say tànk si sa weewu tànk quoi. waaw ñun fii lañ commencé mbapat. si buntu gaale bi fii lañ bëree mbapat fii. saako ceeb suukar drapeau lépp bëri nañ ko fi. ba génn dem si ginnaaw àll bi fii nii yëpp bëri nañ fi. waaw kon si dëkk bi fii lañ dooree. ku ñu xam fii nga ñu xamee quoi. waaw ñu doog a ñëw. au début ci sa carrière bi nga xamante ne débuté nga ko nga nekk ci mbabat jékki-jékki nga ne xaaral ma dem bëre ji arène say autorisation parents ak tey bi nga demee di annoncé say parents ni ki yow da nga bëgg a bëre au début ñoom nan lañ ko jëlee woon ndax accepté woon nañ ko. wala genre am na nu mu doon def ci ñoom parce que tey parents yi dañoo am habitude boo xamante ne boo nee damay bëre ji rek lu ñu ciy njëkk a xalaat dangay daanu wala ñu dóor la foofu gaañ le genre et tout violence yeeg yooyu noonu yëpp yow nan nga ko dundee ak say parents au début. moom metti woon na trop nga paa bi moom garaawul quoi moom jàmbaar la mais mère bi moom dafa gaaw a yërëm nit quoi. waaw parce que yàgg naa dem entraînement ñëw indi ay blessures yu doy waar. xam nga bu ma ñëwee moom lenn rek lay wax da nga war a arrêté lii dara jaru ko. yaa ngi ñëw gaañu nangam sangam. dem naa entraînement ñëw damma si loxo. ñëwaat xam nga. yooyu noonu yëpp moom mu di ko dund. mais du fekkee paa bi moom garaawul moom yooyu moom garaawul si moom quoi. waaw parce que moom mën naa ne papaam da doon bëri. kon moom dafa dund làmb moom dafa dem na fu nekk làmb sama papa. da daan dund làmb. bu fekkee mère bi moom garaawul. moom yërmande gi moom moo tax ko waa. ndeysaan waaw yaa ma gën a xam ci yërmande boobu laay waxee ak yow ndax sànq ndeysaan yaay booy dafa wax ba tur ay xewal nga nekk doomam nekk xaritam ba pare nee na rawatina da tuddee papaam gis nañu sànq nii sax man malgré jël nañ ko interview mais loolu doy ko moom da yaakaar naa ne muy toog sa wet loolu da koy neex sa relation ak sa yaay ma bëgg nga may ma ci tuuti. waaw xam nga yaay moom comme li ñuy wax dafa jege si xol quoi.
yi ku si nekk moom sa yaay nga am quoi ndeysaan waaw te maire bi moom dafa uuf ñëpp dëgg la moom xaajalawul kii kiiwul kii moom dafa uuf ñëpp ndeysaan waaw mais nit ku nekk ak ni muy mel si yow man moom dafa ma jël tuddee ma papaam Ndeysaan. ñëw tamit uuf ma quoi waaw mën naa ne moom boo ñëwee wax loo xamante ne nii waroo ko wax si tam sa buñ xuloo woon léegi day dal sa kaw ndeysaan moom noonu la mel quoi parce que cofeel yi mu am si ñun ndeysaan barki alxuraanul karim dëgg la Waaw. ndax tey jii sa yaay bu waxee di wax ak sa tante boobu noonu nga xamante ne toogal na ci wetam ñiy wax ba ñuy xéewal yi du tuuru kon déjà yow am na foo xamante ne mel nga ko ci ñoom te sori nga ko ci ñoom waaw kooku tan faatu la sama tante la ndeysaan tuur na xéewal yi bari waaw kooku macha tamit ku baax la quoi wax dëgg yàlla billaahi léegi nii rek bi mu ñëwee léegi nii maam moom xuloo nañ parce que ñu nag maam ñoom ñoo bokk groupe ñoo far ndeysaan maam maire yi barke alxuraanu karim lu ne laa ni yàq kaf ak ñoom réew ak ñoom ndeysaan mooy loolu xam nga man moom ni may def ni ma mel si koñ bi man noonu laa mel suma biir gaale ndeysaan man damay kaf damay ree Mhm. man kaf ree la ma ñëpp xamee ndeysaan ni ma mel si biir gaale bi laa mel si koñ bi fii nii waaw aw ma kenn xaar ma yàlla ndeysaan waaw kon nag xam nga maire yi ñoom buñ tuuree xewal rek ndeysaan man moo tax man bi ngeen di wax ak ñoom man dugguma si biir parce que xam naa li ngeen fay fekk dëgg la waaw parce que ñoom dañ ma yar juddule ma ma dégg xam nañ ma bu baax a baax a ma baax dégg aussi ku am yërmande nga ci sa yaay ndax nee na daw nga ndax moom bañaloo ko dara da ngay jaay lu ne yaa ngi ciy dugg ndax moom ndeysaan waaw parce que mooy li ma lay wax rek ba mu fa waxee ndeysaan sama yaram dafa daw mooy li ma lay wax rek ñun tëngëj lañ dëgg te dañuy dund jàmbaar ndeysaan barki alxuraanu karim bu ñu gisee nga daw peloton wala dawoo jàmbaar sax dañuy wax ak yow ndeysaan kon ñun lenn lañ war a def maanaam liggéey teral suñuy waajur ndeysaan fii ku si nekk teral sa waajur moo la tax a jóg xam nga boo newul si làmb yaa ngi jaayante di liggéey di andi kon ñun loolu lañ war a def liggéey teral suñuy waajur quoi waaw ba ñu dugg si yeneen yoo xamante ne maanaam waruñu si dugg dëgg la kon maanaam ñun bu si duggee loo xamante ne waruñu si dugg rek ñoom après dañuy am mbetteel quoi dëgg la kon mbetteel boobu noonu ñu war a am si ñun yàlla buñ ko am si ñun quoi yàlla buñu am si ñun mbetteel quoi ñun loolu la ñuy ñaan di leen fàttaliwaat rek yéen ñi ngi seen émission secret lamb tam dama des fois man xam nga man des fois nii laay def damay dugg ci lamb ji ba mu neex ma génn jaar fee ñëwaat ci lamb ji kon nañu duggaat ci biir lamb ji ma ñëw parce que temps yi dafa temps yi sax mais fan yi CNG dafa am phénomène bu bees boo xamante ne léegi dañ ko teg maanaam dañuy xool yow si à travers si say supporters boo bëriyee supporter ñi jël la mais bu fekkente ne say supporters bëriwul pour nga bëri day xaw a jafe dafa mel ni léegi làmb ji supporters yi ñooy bëre. waaw dëgg la parce que làmb boo ko waxee moom supporter moo tax ñuy wax làmb quoi parce que mënoo ne mbër nga ba pare te doo am supporter loolu moom yàlla ñu si yàlla musal quoi waaw kon nag bu ñu waxee làmb dañuy wax ne supporter parce que promoteur bi da lay fay xaalis su la fayee xaalis am na su yow am na lu mu yaakaar si yow quoi kon lu mu yaakaar si yow noonu waroo mën a tas yaakaaram dëgg la may maanaam kon su ma comprendre bu baax ci biir loolu ñoom supporters yi nu ñuy gën a bëriyee mu leen di gën a arrangé ndax supporters yi ñooy jënd ticket yi noonu la demee supporters yi ñooy jënd ticket yi ok te supporters yi lenn rek nga leen mën a jaay loo xamante ne nii maanaam ñoom dinañ si ñoom maanaam ñu gis sa bopp si yow muy ak Baye Fall ndeysaan maanaam boo leen jaayee leneen loo xamante ne maanaam bokkul ak loolu doo am ay supporter dëgg la te mbër dafa doon loo xamante ne ni maanaam da nga war a yemale ñëpp di toog ak gaa yëpp di waxtaan ak ñëpp xam nga seq ak ñëpp jàmm loolu moo lay may supporter mais en parlant de supporter mais est-ce que yow tey jii boo amee combat est-ce que di nga yóbbu ay 3 quarts 4 quarts ci supporter non man sama combat man li ma yóbbu si kaar ëpp na loolu ndeysaan barki alxuraanul karim vidéo yi booy bu ñu la ko tegaloon fii nii amul ko fii xaj dëgg la billaahi fii nii ba taliba gaa yi dañ fay fees del dëgg la loolu nag mën naa ne du man quoi kon da nga war a yàlla gaaw la. amaat combat ndax ma ñëw fekkee non loolu noonu léegi nii la rek incha allah incha allah waaw waaw d'accord ñu gis ni da nga am 2 combats 2 défaites mu doon loo xamante ne méttitlu nañ ko waa Tëngéej naqaru nañ ko surtout waa sant yàlla malgré duñ la ko wan parce que tey jii nit du am naqar ba pare nga taxaw ci kanamam naan ko yow nangam non non dina leen metti peut-être xëy na mënuñu la ko wax ma bëggoon xam aussi tamit yow sa 2 combats yooyu nga am ci 2 défaites lan moo la manqué woon wala da nga manqué am na loo xamante ne daal peut-être mi ngi ci biir loo xamante ne xamuñu ko te mën nga ñu ko wax. waaw loolu dëgg la parce que làmb moom mën naa ne moom sport boo xamante ne nii maanaam da ngay wuti rek dëgg la te
te da ngay dem wuti pour am quoi. dëgg la waaw boo wuti jee am xam nga. yàlla lu mu def maanaam da nga koy sant yàlla mais du sunu ñàkk a fayda. mooy li ma lay wax tout le temps ñun moom jàmbaar rek la ñuy daw barki alxuraanul karim. combat bi njëkk a am ñun ak xabaan la woon. xabaan xabaan moo nekkoon sa premier waaw. combat bi nga xam ne signé nga ko ak moom. voilà mu doon combat boo xamante ne tamit combat bu ñu bett quoi. dëgg la combat boobu mën naa ne bi ñu koy jël ay xale bu ndaw laa. ma xam nga ma bëgg ma kut foo kut ma ne leen damay am licence damay bëri. il y a 2 ans en arrière 3 ans. waaw yàgg na ëpp na loolu sax. ok waaw ma ne damay jël combat bi damay bëri. parce que yow bu fekkente ne loolu noonu yàgg na nga nekk xale bu ndaw kon boobu tam gënoon nga tuuti. gën naa moom laa lay wax boobu yàgg na boobu dama man maa forcé pour am kon licence. kon sa fit ak sa jom maa ngi koy bëgg a gëm man nag. maa forcé pour am licence. abaan bëri da nga teel a na am abaan licence. bëri na combat xaw ma bi. ah waaw ok jour boobu man maa bëri 7e combat. dëgg la. maanaam sama. Arène nationale waaw non non Bargny. ah stade Bargny boobu stade tëjagul. Bargny bi ok. waaw xam nga. maanaam ma ne man damay bëre. jëm su ma ne damay bëre parce que mbër moo doon koo xamante ne nii maanaam am na fooy toll nii rek. maanaam fëggu de jeunesse ngay demee. am na fooy toll fëggu de jeunesse ngay demee. te booba man maa ngi commencé bëre ak ñoo xamante ne nii samay morom lañ di leen daan. ndeysaan. di bëre samay morom di leen daan di bëre samay morom di leen daan ma leen damay bëre arène damay ut licence. noonu lañ ma utalee licence ma bëre combat boobu noonu. yàlla dogal ma ñàkk ko quoi. ndeysaan. waaw muy combat bu metti nag. nga dund ci defet. waaw mu dund ci defet combat bu metti bi ngay maanaam ñibbi si noo waaw def. non sant yàlla parce que mooy loolu quoi non demeewul noonu sax ñu moom ay jàmbaar lañ quoi garaawul jooyoo. waaw sama man combat boobu man dama ko fàtte woon sama deuxième combat bi moo ma gën a metti fuuf deuxième combat bi waaw. dama ciy ñëw. waaw mais combat boobu non maanaam man combat boobu dama bëgg combat xam boobu. jooyoon nga wala jooyoo. non xam nga tamit tam affaire rek waaw. nag ñu jàll ci non leneen. xam nga tamit maanaam ay nit maanaam topp la am si yow yaakaar xam nga yaakaar bi ñëw demee noonu maanaam yow loolu ngay xool mais yow sa jëm boppa yow di nga xam yow yaay kan quoi. mais yow moment bi du coup bi nga doon jooy lan nga doon jooy defet bi nga am nga doon jooy wala supporter yi nga àndaloon moo la taxoon a jooy man su ma jooyee rek samay nit moo tax may jooy ndeysaan. mais du mën jëmma ji man parce que Ndeysaan. jëmma ji moom mën na lijjanti boppam quoi. non dafa am garaawul. da ci am mbër yoo xamante ne ñoom bu ñuy jooy defet moo tax ñuy jooy wala suwaat supporter yi ñoo tax ñuy jooy Non. wala li leen di xaar moo tax ñuy jooy. non man yow jëmma na ji xaw ma sa jooy bi ban man la ci woon. man supporter yi ah ñi supporter nga yi xamante ne ñooy sonn si man d'accord. su bëgg ngoon di bàyyi seen lépp joxuma leen ñu lekk joxuma leen ñu naan ndeysaan. di bàyyi seen lépp man ñooyu ñoo tax xam nga mooy tur xewal d'accord waaw. ma ñëw ci sa deuxième combat. waaw deuxième combat maag radiateur la woon. radiateur. def na ñaata at. non boobu 1 an waaw maanaam daaw nga ko bëri. daaw la woon yàggul quoi waaw noonu la demee. préparation yi nu mu demee Non, woon parce que foofu noonu xanaa ba nga doon dem bëre ji tam amoon na lu la manqué waaye wax ñu ko rek. non combat boobu wax ñu rek. combat boobu mën naa ne ñun biñ koy jël jour parce que ñun tamit bu ñu lay laaj. waaw. c'est pour ñu xam bu Combat. ëllëgee tamit soo amee combat tamit loolu nga xamante ne erreur la woon ñu mën ko motiver. waaw xam nga combat moom chaque jour moom erreur bu la daanul rek am na leneen ci biir loo xamante ne moo lay daan ñun combat boobu biñ koy jël avant ñu koy jël laala blessure lañ amoon ok da nga feebaroon. waaw moo feebaroon ndeysaan. moo feebaroon sama ménagère woo ma xam nga rek xam nga tëngeej moom mu woo ma ne ma waaw gars yi ñu ngi joxe fii combat yi di ba maar ma ne ko maa ngi ñëw léegi ma xëy suba gi dem ñu jox ma combat ndeysaan. ma ñëw dama ñëw rek ak sama blessure bi noonu commencé entraîner ba fan nga amoon blessure. blessure bi sama épaule bi moo amoon ligament croisé ok sidit yi ñoo tàlliwul woon d'accord. léegi ñu waroon ko opérer nag xam nga ndeysaan. man nekk si noonu di entraîner te ligament croisé dañ na booy entraîner du wér ok parce que sidit bi bu tàlliwul day gën a coincé ok. léegi noonu laa si continuer di entraîner affaire bi di yokk ma bàyyi noonu tamit quoi ma ne garaawul nag lii mooy loolu blessure bi day daj may sport di sport dem naa ba benn moment yëgatuma woon dara ndeysaan. yëgatuma woon dara si ay mettit yi nii quoi ma ne kon dañ na garaawul ndeysaan. continuer samay contact combat bi bu mu desee 2 semaines yooyu noonu affaire bi commencé waat ndeysaan. parce que toog naa une semaine boo xamante ne dew ma sax sport génnuma gaale bi ndeysaan. paa bi woo ma ba ma ñëw ne ma combat bi nañ ko bàyyi ndeysaan. mu ne ko non non père combat bi une semaine a si des mënuñu ko bàyyi jom. mu ne ma am jom. non non yow booba léegi nelawoo fajar gi fii laa lay fekk nga tëdd fii nga toog fii nii
di yuuxu affaire yooyu ma ne ko non non combat bi duñ ko bàyyi quoi. fu ne yabal na ma ko nag fi ay affaire ay maanaam nit faj ko wala dara. moom fu ne yabal na ma ko. waaw ma dem fu ne ngir bëre rek. maanaam demoon nañ ba mujj gi. maanaam xooluñu woon ay affaire sangat ak yooyu. dëgg la ñun nuñ jëlee ay garab rek wala ay piqûre pour mën a. bëre ji rek ñu loolu lañ doon façon garab bu ne lañ doon naan. maanaam combat bi lu nekk jaral na waaw lu combat bi daf ñu jaraloon parce que dëkk bi fii ni mu meloon la dañ soxla woon victoire instant boobu. dañ soxla woon victoire te dëkk bi fii booy yëpp a génne. mag ndaw xale ñëpp a génne. maanaam fii ni sant yàlla foo romb di nga fa gis samay drapeau. maanaam mel ni mbër bu mag mooy bëre ji. barke alxuraanu kaane ba ci taliba laa la wax nii. billaay walaay taalaay. moo tax combat yi bu ma ko ñàkkee. maanaam waaw lii génn si man xamatuma lan la quoi. parce que góob ma ko woon. ba bi may dem laa la wax. di bëre ji góob ma ne woon na man mii non nit mën na ma daan quoi. d'accord waaw. ok nga dund ci defet bu metti. non defet bu ma bett quoi bu ma bett trop. wax dëgg yàlla bu ma bett trop. parce que kooku moom góob ma ne woon na man mii mën na ma sax yëngal ba may daan. donte nag moo ma njëkk a bëri fuuf. ëpp ma fuuf mag ma ko waa sut ma. mais góob ma ne ma mën na ma bëri parce que xeex na xew metti mu dem ardo ñëwaat. ñu ñëwaat bëre waaw. foofu rek mu doon dafa ñu dem ardo ñëwaat ñu ñëwaat bëre. ba bi may daanu man maa def kele. waaw. bi may daanu yëpp man maa def kele moo ma daanu. waaw mais dafa doon combat boo xamante ne daal. bett na ma ko waa lu ma tuuse la. billaay wallaay te man mooy li ma wax booy rek. may leen man jàmbaar laa. te xam naa li ma leen ameel te incha allah. barki alxuraanu karim man damay fay booy. incha allah dama leen di fay ba wis leen. billaay wallaay taalaay. incha allah man xam naa loolu quoi. dëgg la ndeysaan ñu remarqué tamit écurie Songane Gueye mi nga xamante ne nekk dafa mel ne lamb jamono ji da leen a xaw a woon ginnaaw parce que bu ñu delloo tuuti dem ba Bargny ñi seeti foofu ki nga xamante ne mooy Quench mi nga xamante ne dafa jóge woon ci défaite. ñu ngi lay nuyu de passage Quench ñu ngi lay nuyu de passage ñu ñëw encore biir écurie Songane Gueye ama neex mi nga xamante ne tamit bëre woon na CNG dindi victoire boobu jox ko keneen ki ci mel na doomu dàngu bëre daanu waxuma la sax mag ñi nga xamante ne ñu ngi biir écurie Songane Gueye mais xale yi nga xamante ne ñu ngi biir écurie Songane Gueye sax jamono ji pour ñu indi victoire c'est tout à fait un problème lan la c'est quoi votre problème. waaw loolu noonu yëpp mën naa ne. soit seen contact yee amul doole wala dañ leen a jàppalewul ci entraînement wala da ngeen amul ay je ne sais pas daal man xaw ma nan laa leen ko mën a waxee. non ñun moom Songane Gueye. non écurie Tëngéej yëpp sax laay wax pour mbër ëppaleen doole. wala mbër daaxaleen bëre. non du yomb. mais du jamono ji de. jamono ji laa lay wax de. maanaam lamba mooy demee noonu. lamba da ngay xëy laa la wax maanaam reenu ñaambi la doo xam fa lay daggee. da ngay xëy rek laa xoolal dëkk ba la yor ko di bëre di daan dëkk bii di daanu te demeewul noonu du question affaire doole la wala affaire ñii dañ am jàppale wala genre quoi maanaam reenu ñaambi la lamba ji ay temps géej waala ne woon ay temps mu ngi woon Pikine instant bi lamba ji mu ngi Parcelles waaw parce que Parcelles y a 100% là-bas. waaw mu ngi noonu bu ñu ñëwee Pikine am na 100%. voilà ñu ñëw Géejawaay moom waxaalew ñu ko 100% ba fa la wul la ñaay mais Tëngéej fii pour nga dégg fi 100% c'est tout à fait un problème amagu fi de. non am na 100%. gisoo mais ana 100% bi tam. problème bi xam nga mooy lan. mooy Tëngéej mooy li ma la wax chaque jour. soit yéen non seen 100% dafa soit mais bu dee am na tamit mu ngi ci seen biir ndax seen 100% jëmul kaw soit lenn la yéen mbër yi yéen a déggoowul seen biir. wala yéen a mankoowul daal mais seen 100% dafa war a feeñ parce que tey lamb bu ñu ko waxee mënoo cee génnee Tëngéej wala Bargny impossible mënoo leen ci génnee lan mooy seen problème. mooy li ma lay wax léegi rek nga man boo ma dégloo rek barki alxuraanu karim di nga ñëwal dégg tam waxal. di nga Tëngéej fii nii maanaam ñàkk ay autorité ñu ñu jàppale moo waral muy demee nii ok billaahi ama neex kenn waru ko woon dégg fii nii si làmb pour muy leer ko waa ama neex nga mooy suñu mbëru mag kenn waru ko woon dégg pour muy fii nii si làmb ay booñaa yëpp moo leen daan dégg nga ma kon kenn waru ko woon dégg fii mais ñàkk autorité moo waral mu demee ñun bu ñu amoon ay autorité 100% bi maanaam kenn du wax waxi 100% parce que autorité yi bu ñu ñëwee rek ñoom loolu la ñuy wër ay mbooloo yooyu noonu. mais tamit est-ce que yéen écurie bi aussi tamit yéen a ngi def li tax autorité yi war na leen a wuyu si. non écurie bi ak kañ parce que écurie Tëngéej ji ñoom ñu ngi bokkat nday bokkat baay. non genre
parce que tey jii booy bëre di nga am sa lettre yi nga xamante ne yaa ngi koy bind di nga dem ci autorité bu nekk ne ko ah man kat écurie bii nii sama mbër bii dafa war a bëre dama bëgg nga jàppale ko mais est-ce que yéen a ngi def pas yooyu noonu yéen a ngi dem te en plus tam est-ce que am ngeen ay carte de membre yi nga xamante ne nit ñi ñu ngi leen di jàppale est-ce que yéen a ngi def ay cotisation ay groupe WhatsApp yooyu ñu leen di cotiser di leen jàppale aussi parce que tamit balaa ngaa laax jaay nga laax lekk jàppale bi si seen biir la war a gën a mën a nekkee ba pare balaa muy génn ci biti waaw ñun suñuy écurie ñun moom dañ doon cotiser ay 1000 francs defatu leen ko dañ doon cotiser ay 1000 francs cotiser 1000 francs yooyu noonu nag pour suñuy biir la ñun ñii bu boîte pharmacie la woon ku gaañu ñu faj la si ñun pour loolu la woon quoi xam nga li ma la wax voilà ñun dañ doon cotiser ay 1000 francs mais du quand bu fekkee kanta affaire de ay autorité yooyu noonu ñun maanaam kayitu écurie bi xam nga ñun kayitu écurie bi suñu yoon neewu si ñun wàllu ménagère ak yooyu ñun ñooy dox loolu waaw mais ñun lenn lañ am làmba jot ñu dem si autorité nekk lii lañ bëgg lii ak lii nga jàppale ñu quoi ñun loolu lañ am parce que bu ñu jàppalee baax na bu ñu jàppalewul baax mais jàppale bi lañ gën a soxla ok mais def ngeen démarche mais def nañ démarche bi mais li ñu war ñun def nañ ko quoi dëgg la voilà te dafa mel ni loolu sax autorité yi Tëngéej loolu war ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax parce que c'est pas la première fois ma toog ak mbër bi mu koy wax mbër bu nga xamante ne toog naa moom mu dëkk Tëngéej la wala Bargny rek mu ngi koy kaas yéen autorité yi ngal la ngir yàlla ak yonent bi jàppale leen doomu Tëngéej yi ndax tey boo leen fi toogee doomu Tëngéej yi tax ngeen toog fi tey boo leen amee fii nii benn baat bi nga xamante ne mooy loolu yéen a ngi koy dogal doomu Tëngéej yi tax kon jàppale leen doomu Tëngéej yi sonn nañu macha allah sonn ngeen trop parce que du ngeen yow rek yaa koy kaas de parce que lii nii dama ko remarqué mbër yëpp ñu ngi koy wax non noonu la demee parce que te yéen autorité bu fi xew la ngeen jóg dem non autorité bu fi woote ngeen jóg dem Tëngéej dafa metti dëgg la barki alxuraanu karim man mi chaque élection damay dem di garder autorité Tëngéej xoolal ma loolu chaque élection billaay wallaay ñaari autorité Tëngéej du ma ko taayee di ko wax ñaar ñoo fi mas a jàppale muy Asil Gaye te mu dëkk fii si ginnaaw ku ñàkk ki ñaan Asil Gaye moo nekk fii si ginnaaw Asil Gaye ñu ngi lay nuyu de passage ak Diène ndeysaan Diène mooy président ICG ok moo dëkk Aynouma ndeysaan ñaar ñooñu ñoo mas a jàppale ndeysaan mais bu dul loolu ñun fu ne dem nañ fa ndeysaan te chaque élection bu jotee barki alxuraan doo leen lekk doo leen naan doo leen yendal doo leen fanaanal ñoom la ñuy liggéeyal waa Tëngéej effectivement waa Tëngéej mais bu ñu amee solo si ñoom dañuy daw du yoon yéen autorité yi yéen la ñuy waxal jàppale leen doomu Tëngéej yi jàppale leen doomu Tëngéej yi lan la jàppale leen xale yu waay yéen boo leen amee élection xale yi duñu lekk duñu naan duñu yendal duñu fanaan dañuy daw bay bëgg a dee seen waajur yi pour ñu gis leen c'est tout à fait un problème pourquoi pas jàppale doomu Tëngéej yi tamit nañ ko waxta dee te ñoom pour ñu jàppale yeneen i dëkk nii ay Dakar yooyu noonu ñu jàppale ay mbëri Dakar rek wala ay mbëri yeneen i dëkk moo gën a gaaw ñu jàppale Tëngéej mooy Samba Ala barki alxuraanul karim Tëngéej fii jàppale ñu booy da nga la ñuy def ray booy ndeysaan ray booy weesuwul nga jël ay nit di leen fay chaque mois ñuy dem marché di jàpp maire di leen dóor di jël seen i ndugg loolu ray booy la parce que lii booy bu la si maire bu la si móolu laa la wax na la kii yàlla na dee barki alxuraanul karim doo dund 3 mois te il paraît que yéen la ñuy jël pour ngeen di def ñun la ñuy jël maanaam dañ leen di tayle ñun la ñuy jël dañ leen di man moo tax ki nga loolu dama siy wax quoi ne booy bu la dara jaral ba ngay dem marché naan da ngay dàq maire yi di jël seen i ndugg wala nga ne da ngay dàq ak say moroom di jël seen i bagage quoi bu la ko dara jaral nga autorité yi nekk fii bëgguñu dara loolu wàññi jeunesse bi man laa wax li ñuy def nii pour wàññi jeunesse bi la quoi yow nit da lay jëlee àll ba ay fajar laa la wax ñëw nii si dëkk bi nii ñëw di jaay nga bëgg a jël ay bagage am di ko sànni di ko tóor lu ne nga dugg si loolu pour lan ngi nga jàmbaar nit ki sax booy nangu bagage am sax nga ne ko puusal wala loolu noonu góor yàlla sa du ko def loolu jàmbaar du ko def li nga jàmbaar da ngay dem fayet amal sa bopp d'accord mais moo gën nit jële ay bagage am ñëw andi ko fële yow nga ñëw récupérer ka xam nga sànni ka def lu la neex foog ne yow yaa rey gaynde gi quoi loolu moo dul yëfi nit donc autorité yi voilà ñu ngi leen di nuyu de passage mais ngeen jàppale doomu Tëngéej ji ma ñëw ci biir làmb ji ak heure bu bees bi nga xamante ne CNG dogal na ko léegi waaw heure boobu moom heure bu baax la parce que keroog maa ngi koy wax si émission bi ne leen heure bi nga xamante ne moom lañ bëgg a def làmb ji 18 heures mu tas loolu noonu heure bu baax la parce que violence mais est-ce que loolu mën na tee tamit violence am waaw dina dimbali policiers yi parce que li ñuy liggéey dinañ ko gis
takk der yi après li ñuy liggéey dinañ ko gis te yow mi nga xamante da ngaa ragaloon ba dem stade buy leer di nga mën a gis bu baax fi ngay di nga mën a xam bu baax fi ngay dox di nga xam fi ngay dox di nga xam fi ngay teg sa tànk bu ay nit jaaree na le bu fekkee wóolu woo ko nga jaare beneen côté kon ci leeraay bi rek nga ko mën a amee mais du si lënd baay parce que lënd baay mën nga dox ba dajeeg leen loo xamante ne xamoo ko kon heure boobu ñu def loolu boobu nga xam ne moom lañ def làmb ji muy tas heure boobu moom baax na quoi. mais est-ce que actuellement aussi say ménagères ñu ngi lay utal combat te il paraît que yow am na combat boo fi rejeté. non combat bi ma rejeté mooy sama combat bi mu passé. waaw booba dama nekkoon di faju. lan moo tax nga rejeté combat boobu. boobu dama nekkoon di faju kii bi sama épaule bi. boobu kañ lan la bëggoon a jox. non booba waxaguñu woon. mais après. si fan yi nii passé nii rek. avant combat Tigre bi di taxaw boobu moom doon nañ ma ko wax quoi. avant combat Tigre bi di taxaw. waaw doon nañ ma ko wax. waaw mais instant bi say ménagère taxaw nañu pour utal la combat. waaw gars yi ñu ngi si dox ay démarches bu baax. parce que man dama naqaree utal combat. dama naqaree utal combat de. déggal loolu. barki alxuraanu karim naqaree utal combat. tam na man xale yi lu ñuy ragal ci yow. billaahi dama naqaree utal combat. kon Franc Ndiago nag ñëwal. barki rasulullah. billaahi déggal man maa doon koo xamante ne nii. man dama yaakaar ne sax man lii dama yaakaar ne man lii daa am lu laxasu si biir quoi. mais est-ce que tamit doy sol ay jàllaabe di nëbb sa kii yooyu noonu. léegi saa bu may dem CNG laa la wax jàllaabe laa sol. waaw defal loolu jàllaabe laa sol. billaahi te làmb ji dafa bari ñoo xamante ne surtout bawal yi. surtout li tax xale yi di la daw dégg naa da nga mën a dóor. non lu question dóor sax xam nga affaire yi moom mooy loolu. surtout bawal yi ñoom da ngay ñëw taxaw rek buñ lay xoolal ne la bëre ma yow ñoom duñ la si rus amul lu ñuy rus si loolu noonu da ngay taxaw nii xoolal ñu ne waaw combat la de ñu ne la bëre ma yow. booy Dakar yi waaw ñi nga xam ne dañ juddoo Dakar. comme ay Géejawaay ay Parcelles ñooñu waxuma seen dañuy am fit ñooñu ay tapet lañ. barki alxuraanul karim mbëru Géejawaay mbëru Parcelles lii ka dalee xam nga fan laa lay wax jaama gën laa la wax waxuma de ñoo la laa wax jaxaay commencé jaxaay ba jaama gën jëm foofu barki alxuraanul karim ñi ma ñu waa Tëngéej waa léegi mana Paul bu daaru léegi jox naa la Paul bu daaru waaw yow man kooku boo ko awoon téléphone léegi wax ka du bëri man Paul bu daaru boo ko awoon léegi téléphone wax ka du bëri man Paul ragalu la de yow gis nga Paul waay Paul bu daaru ñëw na bëre fii Paul bu daaru ñemewul Paul bu daaru ñëw na bëre fii Paul bu daaru Samba Diallo moo ko fi daan andi kooku ñemewul kooku maanaam ñu naan la wax la ne nga kooku bu muy bëre ñun bërewuñu kooku bu muy bëre ñun bërewuñu mais ñemewuñu Paul ñemewu la yow barki alxuraanu karim ñemewu ma Paul dégg nga loolu tam nee na ñemewoo ko déggal loolu nag amal fit nag takk sa fit bii nii nga boo ma taxawee fii di ma wax ay Paul non man Paul dama def ak moom émission Paul ne moom booy ñoo koy daw boo yee ko ragal bii du yooyu de barki alxuraanul karim bii du yooyu waa léegi yow instant yi ko visé ma ñu jox la ko CNG ko visé non man instant bi du ma nekk fii sax di wax non ay déglu da ngay wax de parce que xam nga la moo tax booy instant bi koo si waxaat day foog na ne yow da nga koy bàyyi xel wala dara quoi. non tam déedéet taxawal moom muy wax non yow mënoo ne booy dañ naa ragal ba pare billaahi wallaahi booy ñu meewuñu ma man dama jaamante CNG ba sonn dama dem ba dama découragé billaahi wallaahi su may demaat CNG naa la woo téléphone ne la damay dem CNG dama lay topp barke yàlla dama lay topp ak samay caméra jël samay micro dékkal ko waa foofu noonu yëpp na leen bëre leen ak alxuraanul karim bu ñu demee laa la wax di nga gisal sa bopp di nga ne yow lii am na lu xew quoi mais qu'est-ce qui se passe barke alxuraanul karim yow yaa waxaloo sa bopp di nga ne yow am na lu xew quoi la moo xew di nga ñun si nga combat Karbala bi passé maa ngi koy kii bu baax xam nga di nga félicité si combat bi quoi combat Karbala bi passé moom ak kii nu mu tuddati waa ji kii dëkk ak Diamaguène moo Menga Mbor ñoo bokkoon benn salle di entraîné man ay Karbala ay Menga Mbor combat bi taxawagul Menga Mbor ñëw ba si man ne ma mbër yéen waa Tëngéej kuy bëre ak yéen da leen xamul ko waa Baye ma ne ko la moo xew mu ne ma Baye yéen mu ne ma man yéen du ma mës a jël seen avance parce que yéen saa bu ñuy bëre ak yéen mu ne ma Baye yéen giseen li ngeen naa la wax leen nag de barki alxuraanu karim yéen entraînement doo leen daw te ku si yàq ak yéen day daw. dëgg la moom moo taxaw noonu wax ma ko. dëgg la ma ne ko non bàyyi làmb la rek. ya ngay booy déggoo ñu naan Rio. ma ne ko làmb la rek garaawul. Rio ñëpp a leen a ragal dañ si teg 3 mois xam naa mu yëg boppam jël combat bi. 3 mois lañ si teg jël combat bi. ndeysaan barki alxuraanul karim
ma oo Karbala nekk mais nga Mor bi lu mu doon wax barki démb dafa mel ni tay la de mu ne ma waa gis nga barki démb mu doon wax ne du bëree ñun tey jël nañu ma nekk waaw comme li ñu waxoon rek moom xam ne gars ay jàmbaar lañ bu ñu ñëwee jàmbaar jooju noonu mu doon wax noonu ngir yàlla ak yonent bi tekk ka dëgg la Karbala jàpp ka dóor ka daan ka yan daan ko lu ka diis non def ko lu metti loolu ñaari yoon la ko daan si jouru combat bi daan ka ñaari yoon ndeysaan moo lay wane ne ñun ñimeewuñu ñu dëgg la ñoom dañuy bàyyi xel ko waa dëgg la billaahi ok moo tax xoolal naa la wal leen gi nga ay Siteu nii teggi gars yi moo tax du bëreeg fii nii gars yi Siteu bu mag laa la wax dëgg la Siteu bu mag waroon na bëreeg doomu daangu mu daw léegi mën naa ne fii la dëkk ok fii la dëkk nga pimpi chaque jour mu ngi fii pimpi chaque jour mu ngi fii nii yi nga ñooñu noonu mi nga foofu noonu ngay gis noonu barki alxuraanu kare may pimpeek ñooñu maan fii la ñuy rootee parce que xam nga la moo tax parce que xam nañ ne fii nii kuy daw jàmbaar fii ngay ñëw ndeysaan yow fekkee da nga bëgg a daw ay affaire de peloton yoo xamante ne maanaam gaa dañ lay bàyyi xel fii ngay ñëw ndeysaan ndeysaan maanaam pour nga yeb leen problème la de dëgg la voilà ah Rio dëkk la tamit ñu ne am na lan fii nii mooy loola am na lépp yi mooy liggéey gi sa dëkk waaye am doole ngi sayt am noonu na lan damay dégg am na benn woy wala ne kon gars yi ñooy ragal di non dégguma am na yamba am na sangara déggal loolu ba sama yaram ngi daw kon di maanaam Rio am na lépp yéen a ngeen di daw rek macha allah gars yi nag pour ñu ñeme waa Rio du yoon parce que déjà boo toogee sax ci biir waxtaan dañ la naan sàcc bu duggee tëngeej du génn naa dañ lay rey non dañ lay rey dañ naan sàcc bu duggee tëngeej waa police yéen ñuy ñëw def information dañ lay rey dëkk lébu la dëgg la fi bokkul ak te da ngeen a mànkoo bokk ndey ak baay ma gis fi tamit say doomu ndey teewal la fi macha allah waaw loo sama may doomu wax ci ndey ñoom ku ci mel ni ay Seyni ndeysaan waaw Maodo moo nekk nii Ndeysaan. pendirkat bu mag yi Boiro joxal Maodo boy Mawia kan bi mooy Maodo fii boy yow Ahmed yaay Séni maa ngi ñëw ci yow waaw ndeysaan Seyni waaye sama seex moo nekk ne le dëgg la waaw ak sama wam nga sa jigéen waaw mami ku ñàkk a kiñaan ndeysaan muy noonu ndeysaan waaw ku ñàkk a kiñaan moom comme li mu wax rek moom maanaam moom yàgguñu xamante de Mami Gassama yàgguñu xamante mais Ndeysaan. barki alxuraanu karim ku ñàkk a kiñaan la ku baax yow xoolal yow am ku mbër yéen xoolal am mbër nga ne kii day Ndeysaan. entraîné day rey boppam Ndeysaan. nga ne ko chaque jour yaa ngay jox ndogu ka Xoolal illa un mois. deena deena non xoolal loolu barki alxuraanu karim ñaata kilo mburu nga doon jël waaw yow man kay du ma sax comprendre ay yàbbala ma doon defal ak lépp Mami yaa mën na ta am fit wala kooge gars dañ ma doon gis naa man mbër est-ce que yaa ngi woor ndeysaan parce que nga la moo tax moom teraanga yi mu doon def ndeysaan dafa baax barki alxuraan te gaale am bi fii yitte ndeysaan. gaale bi lépp a ngi fi gaale bi ndeysaan billaay wallaay gaale bi man nga doxi ba 5 heures du matin boo ñëwee da ngay xewalu ndeysaan mais moom xoolu si loolu yëpp ndeysaan day defar li mu war a defar yëpp ñëw andi teg ndeysaan billaahi wallaahi taalaahi ndeysaan moo tax man dama nekk gaale bi fii nit dëkk bi fii nit ma su fi taxu ma ngay yëkkatil benn pot ndeysaan mais yow ni nga mel si ñun la ndeysaan moo tax instant bi yow loo bëgg yàlla nay jàmm yow nga dañ lay nekk nga nekk góoram waaw ndeysaan ñun dañ koy taxaw si lépp ndeysaan te moom incha allah day am lu baax parce que nit aka baax ñi la quoi am yitte dafa maanaam dafa baax si nit bëgg nit barki aw mami day jooy ndax nit avant ngeen a ñëw ndeysaan xuloo nañ xuloo bu metti barki alxuraanu ko avant ngeen a ñëw xuloo nañ ndeysaan xuloo ba mooy loolu noonu ndeysaan mais xam nga après ngeen ñëwaat àndaat mënuma dem bàyyi kenn du dugg seen diggante mënul dem bàyyi ma ndeysaan yàllaa leen boole maanaam say nit nag waa ànd mooy demee noonu dëgg la olof Njaay de dafa am lu mu wax voilà bët dafa am lu ciy ñuul am lu ciy weex maanaam yow yaa li ciy ñuul moom mooy li ciy weex waaw. kon kenn du dem bàyyi moroomam déggal loolu mami Gassama sa góor bëgg na la macha allah bul di xullooteeg moom bàyyi jàmb tout tranquille ndax nee na koor gi yaa ko jox ndogu pendant 1 mois ba koor gi jeex mami dee nga nag dee nga de tam mi di ko xool di ko digal ndogu 1 mois waaw ak beneen booy tamit ndeysaan muy beneen booy moom maanaam moom mi sax moo gën a tax ma sama xel dem si moom muy mami jëkkëru Jibi Gay jabaru Jibi Gay quoi son booy bi fi taxawoon léegi ndeysaan kooku maanaam bi ma sama blessure bi moo ma taxaw hôpital quoi ndeysaan mami ñu ngi lay nuyu de passage chéri Jibi Gay waaw ndeysaan sama mag bi chéri son sama mag bi Souleymane Diop ndeysaan waaw moom moo joroon wàllu opération beeg yëpp billaahi moo nekkoon yëpp def ci xaalisam tamit xam nga ndeysaan barki alxuraan ak sama benn copain muy Vendooy daggal kooku
kooku Vendooy. kooku moo yoroon samay cuumukaay moo yor lépp. ndeysaan jouru combat kooku bi salal la. kooku ñoo doon ànd si lépp. ci groupe bi la ci groupe bi la ñoo doon ànd si yëpp moo yor samay bagage. ndeysaan cuumukaay yëpp moo ko yor. te loolu nit ku am confiance dëgg man. billaahi kii maanaam mooy femme bi ngay wax. waaw mën naa ne. Ndeysaan. mën naa ne kooku noonu. Ndeysaan. lii waroon na koy fekk. ndeysaan sama jouru combat bii paase. ndeysaan lépp moo ko def lépp ba si jouru combat bi. ndeysaan mu dem États-Unis ndeysaan barki alxuraanu karim mu doon lu bett gaay yi toog di ko xaar naan vie la ñuy xaar ba si gudd ba si jouru làmba ji nii moo war a dem pour bëri gaay yi ne vie la ñuy xaar te moom ba may sotti jumbukaay ba may sotti yëpp boobu dem na États-Unis ndeysaan si jour bi ndeysaan ak Tanor Mbaye ndeysaan Tanor Mbaye muy ba Canada moom tamit ñu ngi lay nuyu daan de passage moom tamit yàgg a sonn si affaire yi ndeysaan waaw maanaam man ñi nga xamante ne ñoo ma doon lonk nii yor samay bagage ndeysaan maanaam ñu si bëri maanaam tukki nañ ko waa ndeysaan moo tax instant bi booy jëlaat combat da ngay day xaw a waaw metti non ndeysaan da ngay sa gaay baay faale moom ñu ngi fi ndeysaan gaay ñu ngi fi waaw gaay yi xam nga ñoom déggoo nañ ba pare xamante nañ te xam nga duñ waaw. nëbbante dara te Dëgg la. gaay yi xam nga seexante nañ jaama Dëgg la. quoi waaw, kon ndeysaan. maanaam loolu après day yomba ndeysaan waaw parce que seexante nañ jaama ba pare li ñu war a seex nañ ko parce que li ñuy dañuy dund xamante da ngeen di xamante seen biir daal noonu la demee nanga naan xamante nañ keneen ki lu mu war a def bu fi nekkul morom ba mën na ko def kële mën na ko def dëgg la waaw xam nga ak sama booy yi nekk fii tamit sama joueur yi ndeysaan ñu ngi doon jàpp sama combat bi muy mel ni Lampard ndeysaan moo ma jox moyen bii nii ndeysaan waaw Lampard moo ma jox moyen bii waaw ak comme Paate waa léegi comme Lampard moo la jox maye bi Waaw. man na Mami Gassama moo ma génnee fii tey macha allah waaw, sama loolu jigéen la. boobu Gassama jaabi tarkaal la waaw, yow loolu xam la. nga ni yow xam nga ni yow foo jaar ma tudd la nee naa la bisu tey ji émission bi yow laa ko tuddee moom moo la solal waaw man Lampard moo ma solal tey quoi man Mami ma solo sax waaw dama sol ko si émission bi waaw sa waay tamit muy sama beneen joueur bi tamit muy Paate Mbuub ndeysaan waaw booy boobu mën naa ne moom maa ko yar dëgg la man sama booy la te ñooy ànd ci lépp ndeysaan booy boobu ngay gis noonu ndeysaan bu ñëwee fii tamit dugg ci gaale bi ndeysaan te international la mu ngi ba Belgique ndeysaan ma ngi leen di ñaanal barki alxuraanu karim maanaam ñu oo leen équipe nationale ndeysaan ñu yëngal ko te amiin incha allah yaa rabbi amiin léegi nii amiin dina am amiin ak sama joueur yi fi nekk ku si mel ni ay Benz amiin ay Papa yow Diop tàggatooguñu de waaw yow jarul ngay gërëm joxal ma kii ba mu wax ba nga xamante ne macha allah xol yëpp fees na macha allah tam waxam rafet na trop trop tàggatooguñu ak tam de déedéet dañuy jox ay doomu ndayam ñi nga xamante ne ñoom lay àndal su bàggoon guddeeg bëccëg ñi sànni si seen gré de sel seeni nuyu nañ la waaw ñu ngi lay fay soxna si. teel micro bi bu ñu baax ngi lay fay soxna tey si ñu bu ñëwoon baax. seet si fii ki nga xamante ne mooy sa doomu nday général tam doon suñu mbër bi macha allah nekk écrit Songane Gueye ñu bëggoon nga sànni si sa cadre rek wax ñu tuuti rek ci tam waaw tam moom mooy li ki may wax rek géej la. may tam moom pour booy wax ci moom loo wax ci moom rek am na looy bàyyi lu bëri. parce que doon nit koo xamante ne nitu nit ñëpp la. ndeysaan tam benn yoon nga koy xam mu mel ne xam nga ko ay at. dëgg la maax moom ñooy bokk fii di jaay. ndeysaan mais chaque jour dañuy àtte. ndeysaan chaque jour dañuy àtte léegi jubóowaat léegi. ndeysaan te loolu yaakaar naa ni ku baax rek ka man dëgg la te moom xol bi ni mu yaatoo nii noonu la xol bi yaatoo. ndeysaan te mën na uuf ku ne ku ñëw mu uuf la bool la ci moom. dëgg la mu doon ni koo xamante ne nit la. ndeysaan parce que dafa am nit am nite. te nite dafa jafe voilà te moom daa nite dafa nite. ndeysaan ba pare mën nitam. dëgg la bu àndax yow maanaam day àndax yow te yàlla rek a tax. ci sincérité àndulax yow ngir nit wala ngir laa bu la xësee ba jàpp na la. dëgg la ndax moom bu ñu xamante yàggul mais dañoo mel ni ko xamante ay ati at. dëgg la tam xaalisam daf ma koy dénk. ndeysaan si jamono bu metti bii. dëgg la day liggéey ba pare jaay ba pare ñëw xaalisam ma téye ko yóbbu ko suñu kër. ndeysaan kon maanaam moom après lamb à part lamb ji am na leneen lu muy à liggéey part làmb ji am na leneen lu muy liggéey. ok fii ñu toog nii fii la toogul suñu xaar gargot làmb ji nekk rek. non ñun yaakaar kon fii la gargot gi ne fii la gargot gi ne macha allah guddi gi fii la ñuy ñëw di togg suñuy togg di jaay yu bëri yoo xam te ne fii dafay am. maanaam gargot gi am na lépp waaw day gargot defar yaa fataaya fataaya pizza. am na fataaya pizza. lépp loo yaakaar hamburger. lépp mu ngi ci biir. dëgg la waaw tax nga rek tam moom maay mënuñoo wax ci moom loo xamante ne man parce que lu ñu wax rek am na lu des. dëgg la te gargot gi yéen a ciy nekk di ko song di ko daan waaw ñoo koy song ay nag waaw nit xaritam ku ngeen baax la macha allah nit ku baax la di ko ñaanal rek mu amaat beneen combat. amin te man lenn rek laa ci kenn rek laay wax. muy ñaaw ñaaw man mooy manager am maam ñaaw. dëgg la parce que ñun mbër la ñu am. dëgg la suñu mbër mi maanaam nañ koy utal ay combat. fenn rek laa koy blâmer muy maanaam jour combat tam. su jour ba la ñëw. ba tam waaje dem lay ñëw. te moom mooy ménagère am mooy manager am. loolu te nu mën a loolu du nekkee yoon gi nga nit ki bu fekkee ne yaay manager am. maanaam da nga ko war a taxaw ci kaw
si suuf si biir ak si biti. dëgg la parce que doo jël combat rek. dem soo yoon bu yàggee ñi dañ naan sa 10% yooyu moo la ci dugal. te yaakaar naa mbër boo koy utal bu fekkee da nga am mbër. nga bëgg a maanaam sàmm carrière am. utal ko combat yoo xamante ne maanaam. bu su jógee da siy am dara. mais waxuñu combat bu yomb. pour man mbër avant ki mu war a bëre dafa war a gis mbër ki mu bëre kan la. mais ñun mënuñu bëre koo xamante ne xamuñu ko mosuñu ko gis. dëgg la loolu du yoon. du yoon. maanaam loolu du ñun yoon. tëngee loolu moo ñu sonal. maanaam lu ñuy jëlee seen mbër yi ngir xaalis. si li ma mën a wax. peut-être mën naa juum nag. effectivement mais xooluñu ngir maanaam carrière mbër bi. te xooluñu tamit. voilà parce loo que xamante ne dina kii yal mbër bi mbër aussi. boo koy jëlee da ngay xool carrière am. bu jógee si combat bi am na beneen combat bi muy jël. mais boo ci jiitalee xaalis maanaam mooy da nga ko teel a fay. maanaam nañ ko fay ma lekk ci sama voilà wërsëg. doomu daangu looloo ko dal. dafa jël combat boo xamante ne ñaari combat yu mujjee jël ñëpp xam nañ ne du si am victoire parce que ñi mu jël dafa tàng dañu tàng jër. dëgg la te loolu baaxul sa ménageur warul doxalee noonu da nga war a maanaam sàmm li tax ñu naan ménageur. yow yaay sàmm sa carrière mbër. maanaam tekk si condition yoo xamante ne mooy la mbëru Dakar yi boo gisee ñuy am combat tout le temps. maanaam seen ménageur yi dañ leen di utal combat yoo xam te bunte la leen di utal yoon. ku ci mel ne Père Max Mangane. yoon la lay utal. te yaakaar naa mbër dañ koy utal yoon. dañ koy xoolal mbër yoo xam te dafay dugg day am ndam par la force amaat beneen combat. maanaam di nga si am xaalis moom dina si am xaalis dina si am carrière da ngay sàmm carrière am. dëgg la te ñun suñu ménageur yi fii nii loolu mooy suñu problème. dëgg la dama yaakaar ne am ñoom xooluñu carrière mbër yi. ñoom seen intérêt la seen ñuy intérêt xool. tam maa ko mag fuuf. dëgg la boo gisee da nga yàq maa ko mag xale bu ndaw la kii dooleem sax commencé gu lii rek naan amagul doole kii amagul doole. ndeysaan. wallahi amagul doole. ba pare mbër yi di ko daw. wallahi amagul doole. ñun fii bu ñuy dem. mu ngi yaa ngi naan ay 3 quarts ñun ay 10 quarts dañ koy tag fii di yóbbu. stade dañ koy feesal del moo tax bu mu jógee si combat boobu mu amaat beneen combat. dëgg la mais maanaam ñun ñoo dul maanaam sa ménager bu kaaw ñun ay mbokkam. ñun ñooy sàmm carrière am. dëgg la combat boobu du ñu nangu mu di ko jël ndax parce que bu fa amaatee defet rek. perte day gën a metti ci day gën a moom metti si moom. foog mu defaruwaat. ménager bu sàmmul carrière am ñun ñi nga xam te ne ñooy nekk ak moom guddee bëccëg di ànd ak moom matin midi soir. ñu sàmm carrière parce que tam bu ñu xëyee ñooy toogandoo fii. xam nga la moo ñuy tàggaloo mais ngay changer ko ménager. mais loolu yombut. parce que actuellement nii pour nga changer ménager tënkee fii benn ménager rek a fi am muy Mame Thiaw. mbër yu bëri fii mooy seen ménageur. dëgg la xaw ma nag lu waral lool xaw ma li ci biir. ñun ñooy sàmm carrière am. maanaam ñooy xool maanaam ku muy jël ak ku mu dul jël. dëgg la parce que tey buy dem làmb ji nii. fii ñun ñoo siy sonn. dëgg la ñun ñooy rey suñu bopp fii nii Baye Fall yaa ngi nii toog. te ñu bëri ñëwuñu sax gaa yi ngi nee si gannaaw ceene. dëgg la ñu bëri ñëwaguñu. man li may ñaan rek mooy nañ ko joxaat làmb. incha allah actuellement dañ doon faju wér nañu. dëgg la nañ ko joxaat làmb. léegi man soxla ma ay buusite ay kii de. mais ñoom Laurent Ndiago dañu ñëw. déggal loolu. ay Laurent Ndiago yooyu noonu nañ ñëw parce que tey maanaam nit da ngay séntu. maanaam garab si kaw lay fekkante te boo yóotul xob boo xam te jotoo ko pour mën a àgg sa kaw. mais nañuy jox mbër yooyu noonu. ñu bëre ñoom parce que benn ñoo leen mën ñoo leen ëpp doole bu dee fit. fii la buujoo. dëgg la ñun ay lébu lañu. macha ay doomu lébu lañu. alab lébu waaw ay lébu lañu pire. dëgg la waaw day daw rek. dëgg la day daw rek merci beaucoup waaw jaajëf waay. jaajëfal nañ la bu baax a baax ku baax nga macha allah te sa ànd ak tam dafa sincère joxal ma kooku noonu di nëbbatu. Maodo non Maodo léegi du lekk may ga ci mu ngi ci gargot bi. waaw Maodo nuyu nañ la. oui fay nañ la. nga sàdd ci tuuti rek. waaw comme li gars yi wax rek. yaakaar naa ni mbër base bi mooy entraînement. te tam ku ko xool xam ne mu ngi si ay entraînement yu wóor a wóor parce que mbër waroo bàyyi ba am combat rek xam nga soo ko entraîné. parce que ñun ñii ñëpp bi ñuy ndaw. fooye nañu bëre. xam nga yàlla dogal na dugg nañ si mbapat yi bëri nañu dem nañ feneen ak feneen ak feneen di bëre. xam nga ku nekk fu la yàlla féetal la rek ñun tukki moo ñu tëkkaleeg làmb. dëgg la mais heure bi bu fekkoon mu ngi ñu doon fekk biir Sénégal fii heure bi peut-être mën na nekk ay mbër sax. moo tax làmb kenn mënuñu si nax. dëgg la kenn mënu si nax parce que fépp fu nit di jaar di bëre rek jaar nañ fi. dëgg la am nañ ay relation tamit ay mbër yu mag yu fi nekk fii. dëgg la parce que Sa Thiès bu seetaanee lii dina xam ne man ak moom. xamante nañ bu baax a baax dëgg la ndeysaan ñu ngi koy nuyu dafa dañuy entraîné lu bari. ndeysaan combat moo ko rëg-rëg bii. ndeysaan daanaka ànd nañ ay 2 mois yoo xamante ni. xam nga dañ daan entraîné même elu rakkam caatam man ak moom ñoo sànq rek ñoo nekkoon ci suba. mais di ko soññ rek tam moom. am na gëm-gëm bi parce que làmb fii ngay xamee nit ku gëm boppam. dëgg la mooy nga nekk ci ay difficulté gën a gëm sa bopp. dëgg la am na ñoo xamante ni bu doon li ko dal nii dal na leen.
nekk nañ si leneen dëgg la parce que làmb metti na torop nga ñëw tegale ñaari defet ba pare gën a gëm sa bopp gën a entraîné xam nga gën a gëm ni yow mii xam nga li nga bëgg si làmb di nga ko am dëgg la te loolu mooy góor loolu mooy jàmbaar dëgg la kon moom fi mu nekk nii xam nga bu mu teggi tànkam dëgg la te mu ngi si yoon bu baax te mooy lan mooy incha allah entraîné ndeysaan taxaw dëgër dëgg di la ko ñaanal yàlla rek mu amaat combat vite fait merci daan d'accord incha allah yàlla merci baax na beaucoup joxal ma tam micro bi tam nag dañuy tàggatoo ak suñu mbër bi nga xamante ne tey moom la ñu seet si woon fii nga xamante ne mooy Rufisque sant yàlla tam looy tàggatoo waaw sa mot de la fin nga tàggatoo gërëm waaw comme yéen mbër yi moom boo leen di gërëm liste ngeen di yow gërëmal ko la sax gërëm bi moom xam naa ne moom dina yaatu quoi di gërëm bi moom caméraman may ma tuuti rek waaw parce que ma gisoon ni sànq maa ngi doon waaj a tëj sama émission rek nga daal di tëb feeree kon li ngay wax ni xam naa ni ñor na la bu baax a baax lan nga ci mbër bi non ginnaaw bu ñu sant yàlla jul seen bi ñu ngi sant suñu ñaani waajur quoi dama doon liggéey nii mais xam nga dafa am loo xamante ne nii xam nga bu yëngoo rek la ko yëngal moo ëpp doole quoi parce que kii dafa doon koo xam benn jëmm joo xamante ne nii maanaam dafa sori si ñun dëgg la neex na neexul gis nga làmb nag dafa doon loo xamante ne nii dafa xaw a tërëj mais kii bu wootee ñëppay teew dama bàyyi li may def yëpp daw ñëw parce que àddina moo toll foofu quoi te tëngee dañ soxla genre jëmm yu mel nii dëgg la ñoo xamante ne nii tey bu ñu yëngoo tëngee ci yëngu parce que fii dëkku lébu la quoi ay jàmbaar a fi dëkk dëgg la te kii jàmbaar la dëgg la te promoteur yi dama bëgg ñu seet si ko xam nga tëgal ko combat dëgg la fii stade Ngalandou Diouf mu fees del ñëpp ko mu fees waxuma deuxième combat de grand combat wala arène nationale arène nationale dañ koy diw ba mu fees del déggal barki loolu borom Touba parce que il paraît que léegi promoteurs yi pour ñu dëggal la combat foog nga am ay supporters yu bëri te ci ñoom si à travers les supporters la ñu xool pour mën la jox combat dëgg la te supporter fii la fekk baax te ngeej dëgg la ñun lépp lañuy dund da ngeen a manko bàyyiwuñu dara dëgg la gars yi daal moom gis nga ni ñu mayee doole waa Dakar nii ñun bu ñu ko mayoon doole wala suñu autorité jàppale ñu dëgg la suñuy mbër dépassé nañ fii dëgg la parce que booy ñu ngi ak lépp ñu ngi tërën xam nga lépp a ngi fi dëgg la gars yi daal ñoo ñu war a mën a jàppale may ñu doole xam nga ñu jàppale champion yi ak yeneen champion yi fi nekk ndeysaan te moom dafa baax quoi ndeysaan waaw ki taalibe Seydina Cheikh Sadbou la macha allah barki borom Touba borom ki day am dara si làmb dëgg la mais nag gis nga comme ni ngeen koy defee nii moo baax da ngeen di jug di seeti mbër yi dëgg la xam nga parce que am na mbër yoo xam ne ñu ngi si yenn gox yi yéen boo ñëwee seet si na rek may leen doole dëgg la mbër yooyu dañuy génn dëgg la te kii bu jógee Tëngéej day jugi dëgg la kii bu jógee Fass day jug dëgg la Jàkkaarloo day jug dëgg la yaa may dégg asalem xam nga sant yàlla gi nekk dëgg la waaw parce que waa IM Télé lii lañ fi nekkee dañuy xool mbër yi nga xamante ne gëj nañoo jóg mbër yi nga xamante ne fasuñu ñu jóg fëlal leen teg leen ci table ba ko defee waa CNG daal di xool mbër bi daal di ko mën a jox combat mbër yi ngeen di seet yëpp mbër yi moo leen gën a fës dëgg la barki Serigne Bamba dëgg la ki mooy maam tam ki mooy général ndeysaan maanaam tey am na loo xamante ne nii dafa neexul wax quoi Tëngéej moo doon dëkk boo xamante ne nii tey dëgg la man dañ naan manko nañ de mais am na lu des quoi dëgg la li des ba des mooy tey gis nga mbëri mag yi ñoo war a mën a épauler mbëri ndaw yi pour ñu mën a yegg fenn fii dëgg la parce que ñi ngay gis ñi waa Dakar yi ngay gis ni ñuy jël seen i mbëri ndaw di leen yëkkati leer na ma am na mbëri ndaw yam te ñu ngi fayeeku kase yu cher yoo xamante ne leer na ma ñi bu ñu doon bëreeg ñi du yàgga dëgg la xef ak xibbi la dëgg la barke alxuraanu karim dëgg la xam nga mooy loolu quoi ñu ngi lay jaajëfal bu baax oui merci beaucoup di la remercier bu baax a baax maa leen gën a bëgg ndax sa teewaay bi fii am na solo lool lool te kàddu yi rafet na macha allah bëgg yëg a koy fay na ndax li nga bëggee tam wane nga ko non baa bañ am combat nga xam ne lépp dëgg la mais dama bëgg nga ñëwaat fi benn dimanche wala maanaam muy entraîné ngeen ñëw incha wala muy contact ngeen ñëw incha allah loolu mooy may mbër doole dañuy ñëw nañu woo rek waaw ñun IM Télé yéen lañ fi nekkal loo leen bëgg rek ñu ngi ci waaw noonu la demee incha allah ñu ngi lay jaajëfal bu baax kontaan nañ si yéen ñëpp jaajëf waay ok thank you ok parce que dafa am ñoo xamante ne ni dañ nekk si écurie Songane Gueye amay combat ku si mel ni sama doomu nday Ngala Jéela war na bëre la 4 quoi maa ngi koy ñaanal yàlla may ko ndam bu baax a baax ak Siteu bu Songane Gueye maa ngi koy ñaanal yàlla tamit moom mooy bëri spécial mooy bëri grand combat bi yàlla may ko ndam waaw parce que Tëngéej fii booy yu bëri laa la wax instant bi ñu ngi def le tout ngir Tëngéej fii mu nekkoon mu nekkaat barki alxuraanul karim parce que booy dañuy jël ay combat risque yoo xamante ne nii dalay leer na lii nii combat bii nii maanaam ñii ñoo leen njëkk a bëre ñu leen ëpp a doole mooy li ma la wax sànq booy ay jàmbaar lañ billaahi booy ay jàmbaar lañ parce que am na combat yoo xamante ne boo ko jëlee rek am na lu tax nga jël ko
parce que ku ñuy coow ku ne soo ñëwee daan ka rek maanaam gars yi dinañ la bàyyi xel kon ñun instant bii nii gars yi nañu jàppale góor a gisee sama commune bi léegi nii wax na ko nga kon suñu mbëri mag yi ñoom dañ ñu gën a war a mën a teg loxo yi mooy lan ñoom bu ñu amee combat ñu dugal si seen i bés ay booy yoo xamante ñuy dëkk Tëngéej ñu bëri si mais loolu noonu ñoom loolu rek la ñu mën a jàppalee mais du leneen booy yi parce que ñu ngi entraîné ñu ngi contact ñu ngi def lépp mais ngir yàlla ak yonent bi ñoom nañu jàppale si loolu rek booy ñu leen di dugal si seen combat yi ñuy bëre di am ay ndam quoi waaw loolu laa bëggoon nag xam nga moom laa mujjee loo xamante ni moom laa koy wax. léegi lay tàggatoo. waaw li may tàggatoo mooy di santaat ñëpp di gërëm ñëpp di sant waa Tëngéej. ndeysaan. réel góor yi yëpp maa ngi leen di. ma gis sa grand yi réel góor yi waaw ñooy mafia bu dëgër ka ji quoi waaw ku si mel ni Waka Diop. ndeysaan moo taxaw noonu sama mag la Souleymane Diop. mooy kenn daa mel ne mooy sa mag waaw ñoom ñaari ñooñu samay mag lañ ak kii sol kabu verte bi sama mag la. ndeysaan waaw ki ma doon wax mooy Jibi Gaye mooy borom yëre bu verte bii nii. ok kii taxaw nii. waaw mooy Jibi Gaye moom la jabaram doon ma assisté si sama faj feebar beeg yooyu. mooy soxnaam. waaw non soxnaam mu ngi fële ñëwul kii sama mag la ñoo bokk ndey ak baay. bokk ndey ak baay. waaw kii sama mag elle est toute belle là macha allah mooy say yaaram quoi. ndeysaan macha allah waaw mooy sama mag la quoi. ndeysaan moom lamba yi noonu la ciy sonnee da ngay foog ne góor la. nu mu tudd. mooy sëy. waaw Mama Reem ma sëy macha allah ñu ngi lay nuyu bu sama baax lamba yi ndeysaan da ngay foog ne moom góor la. fu ne lay duggal laa la wax da ngay foog ne moom mooy bëre maanaam. ndeysaan waaw da nga ciy sonn. barke alxuraan dama koy ñeewantal quoi. dinaa ko jox ci kàddu voilà ku si mel ni Aïda Sarr mooy soxna sama mag bëre na leen. ndeysaan Oumy Diop tamit maa ngi koy sant di ko gërëm ak jëkkëram Diop sama mag lañ lëz Baye Fall bi kooku mooy Baye Fallu gaale bi kooku noonu maanaam lamba yi ma fi am mooy togg day togg a añ day togg a reer fii li nga gis ni bu may bëre nii gaare yi noose non bu may bëre moom bu may bëre moo tax booy yi ba dëgg yàlla moom samay combat dañ koy yàgg mooy bëre gaa dañuy noos parce que man moom new ma si loolu man bu may bëre añ day am reer day am doo ko day def yi kii Ama Dia non non woowu ma kenn bu kenn ñëw non loolu moom bàyyi affaire a yàq der la man moom bu may bëre moom gaa dañuy noos gaa dañuy béggee dëgg la waaw ak ku si mel ni jatu borom salon bi waaw kooku moom Mbaye moo loolu ko waa kooku moom mention spéciale moom tamit jaan jatu borom leet yi waaw moom borom greffage yi macha allah borom salon bu mayor bi ak mayor ak sama benn copain Mbalka kooku mbër la ku bokk si man la ndeysaan waaw ak Pitos kooku tamit ci ñi doon yore samay cumukaay ndeysaan waaw moom tamit si la bokk ko waa ndeysaan maanaam yaatu na bëri na trop xuya booy bi sama ginnaaw booy bi maanaam Baye Fall fii nii yëpp mooy sama rakk bi si ginnaaw nii moom booy fii yëpp moo leen jiite ndeysaan lamba ji noonu la si sonnee ku baax la ndeysaan maanaam fii la doon mën naa ne fii la doon dalloo si buntu gaale bi ndeysaan maanaam booy duñ nangoo sa finance yi ne si buntu gaale bi fi lañ doon dalloo ndeysaan man damay tëdd mu xëy suba fajar jóg am dem entraînement fii nga leen di fekk maanaam dañuy mel ni mbër mu mag buy bëre barki alxuraanu karim sama booy ay ñoom booy boiro booy bi nii moom noonu laa ko sonalee fu ne laa koy yónni ana tam sama beneen booy moom newo fii instant mu ngi ndar Maam Sarr mi ngi bëgg a bëgg nag Maam Sarr booy boobu noonu maa ngi koy sant bu baax moo yaayam caara dëgg la maa ngi leen di sant xam nga moom yaayam jàmbaar la barki alxuraanu karim doom ji xam nga jàmbaar la am naa dëgër bopp rek moo ko sonal doom jooju noonu jàmbaar ak boo mangaan kooku tamit fu bokk si man mu ngi ba Kolda ak magam waa Kolda ñu ngi leen di nuyu waaw boo mangaan maa lay bëggee bu baax di la siyaar gaynde xam nga lam da Kolda di siyaar waa sa parents yëpp gaynde paa bi laay Jóob sama président Laay Jóob maa lay siyaare bu baax a baax a baax waaw di siyaare bu baax a baax suñu président équipe muy waa tam doy na non mënagul doy parce que nga la moo tax ngir yàlla mënagul doy quoi mënagul doy yéen waa mafia bee taxaw fee waaw tam nuyu na leen mu ngi leen di gërëm kële mooy sama tam mu ngi leen di gërëm waaw booy bee mu ngi leen di ziare booy bee si ginnaaw mooy suñu caat ndeysaan dañ koy ñaan yàlla mooy pro bi dañ koy ñaan yàlla lafal ka cat ko waa xam nga mu signé léegi nii mook benz ay doomu nday lañ ko waa pro xam nga gaawala signé na taga woo ma inshallah rabbi noonu la demee waaw ak sama photographe bi tamit yéen sama cameraman mais sama photographe mooy boobee Famara ana
doomu Famara moo nekk na le photographe Famara Badji lan fa jël rafet na macha allah Famara Badji moo nekk na le xam nga moo nekk nii mooy sama photographe ndeysaan moom macha sama allah waay la kontaan quoi nañ ci yow di nga sant bu baax di nga gërëm moom tamit affiche yëpp moo ko doon defar lambay d'accord billaay wallaay tam taala dañ lay dagg de non instant bi waaw tàggatool waaw man tàggatool may tàggatoo nii de instant bi damay tàggatoo ñun waa IM Télé TV sant naa leen gërëm naa leen ñu tëj nag waaw parce que yéen moom li ngeen def dafa rëy yéen li ngeen def dafa rëy yéen li ngeen def dafa rëy parce que xam nga boo yu bari ñu ngi fii nii bëggoon nañ wax ci émission bi mais mënaguñ ci wax duñu wax parce que xam nga maanaam ñoom lu ñu war a waaw wax parce que comme li ngeen di wax lu xaj lu duuf ci nag li waaw xaju ci cin li quoi waaw yéen a wax loolu waaw yow da ngay wax loolu déggal ki nee na ko day wax waaw noonu la demee waa tàggatoo waaw ñoom léegi caaw nag caaw maa siyaare sama boy Baye Fall Vendooy Baye maa ngi koy siyaaraat Vendooy kooku Baye barki alxuraanu karim maanaam jourul avant lamb day jooy jourul lamb après lamb lépp da ciy jooy mooy ki ma doon mu ngi États-Unis barki alxuraanu karim maanaam moom mënuma wax si moom léegi nii lañ commencé wax WhatsApp nii muy yàgg mais mënuñu daan wax ni communication nii parce que maanaam niñ doonee ay complice mu doon sama waay barki alxuraanu karim moo tanoor ñooñu maanaam samay nit lañ ñëwal ñooñu ñi ma lay wax nii samay nit lañ billaay walaay taalaay kon xam nga mooy li nga wax léegi rek gis nga nit interview mu jeex naa ne gis ngeen maa ngi nii damay naan café Touba gis nga nit ay garabam te am na ñoo xamante ne nii buñ bokkee si yow rek bokk nañ si yow bul jaaraat nii dégg buñ bokkee si yow bokk nañ si yow dëgg la waaw ak sama benn copain bu nekk Canada tamit Mansour Diakhaté dëgg la Mansour Diakhaté maa ngi koy siyaare bu baax a baax di ko bége bu baax a baax a baax a baax waaw di siyaare nag waa Rie 15 di siyaar waa Poon gi di siyaar waa Poon gi di siyaar waa Cité Imbécile bon siyaar waa Cité Imbécile sama gaay ma fa yàlla xam nga di siyaar waa Jardin bi di siyaar waa Koñ Dof di bëggee Ndaw Fall sama copain la maa ngi koy bëgge bu baax a baax a baax di siyaar Sini Silva kooku sama waay la kooku sama dundal la sama doomu nday la tamit Sini Silva waaw xam nga di siyaare bu baax waa diisoo non waa diisoo boo yooyu foo ma siyaar leen ñooñu samay nit lañ barke alxuraan waa Talikaro waa moom sa réew bàyyi ma leen waa moom sa réew waa tënk ñëpp nuyu nañ leen si de imbécile boo yooyu samay nit lañ booy bàyyi faale boo yooyu ñooy ànd si lépp waa Légalès dama leen di siyaar bàyyiwuma leen